histoire bu mu lay àndaloon tey nag mu ngi dal benn xale bu jigéen bi nga xamante ne dafa liggéey xaritam ndax lan buur bi moo takkoon xaritam te moom bëggu woon mu takk xaritam ba tax ni daf ci jal woon lool. salaam gars yi balaa may continuer histoire bi nag maa ngi ñaan su fekkee ku bees ngeen ci chaîne ngeen daal di abonné vidéo bi daal di aimé daal di partagé ndaxte loolu moo ñu dooleel bu baax di leen andil vidéo bi nga xamante ne yoo gën a yéeme yi te ngeen taaxirlu vidéo bu baax commencement ba fin même su guddee sax déglu leen ko parce que dafa bëri ay jàngat trop. dafa amoon benn dëkk bu tudd Sawdu ci biir dëkk boobu nag dafa amoon ñaari xale jigéen yoo xamante ni dañoo déggoo woon lool ay xarit lañu woon ñaari xale jigéen yi kenn ki mu ngi tudd Awa kenn ki mu ngi tudd Yaasin waaye nag ñoom ñaar dañoo déggoo woon lool ay xarit dëgg-dëgg lañ ay xarit keus lañ ba nga xamante ni fépp fi ñuy dem rek ñoom ñaar ñoom ñooy ànd soo gisee kii rek da ngay gis kële waaye nag lu si gën a grave si ñoom ñaar saa su ñuy dem rot rek ñoom ñooy ànd ñoom ñooy footandoo seen yére ñoom ñooy defandoo lépp même secret bu nga ko amee sax ñoom ñoo toog fu nga xamante ne si àll bi fu nga xamante ne kenn du leen gis ñoom ñaar ñuy waxtaan seen secret su ñoom ñaar nag kenn du dénk secret moromam diw su amee secret da koy wax keneen ki keneen ki tam su amee secret da koy wax keneen ki ñoom ñaar nag ñuy ànd si fête yi si festival yi ñoom lépp daal ñoom ñoo koy ànd ñoom ñooy feccandoo ñooy defandoo lépp parce que ñoom ñaar seen xarit dafa tax woon lool. kii di Awa nag moom dafa am doom bi nga xamante ne mooy muus moom dafa yàgg muus bépp problème bu nga xamante ne am nañ ko rek moom da koy daal di si génnee ki nga xamante ne moom mooy Yaasin dafa muus trop lool waaye moom Yaasin nag ak xol bu rafet bi ak nu mu rafetee moom daal day reetaan rek fu mu munti nekk day reetaan rek ñoom ñaar nag ñu nekk ay xarit yi nga xamante ne yu taxoon lool ñuy gën a dem ba gën a màgg ba loolu amee nag benn jour ki nga xamante ne moom mooy buur yi mu daal di organiser benn fête bu mag si dëkk bi waaye kii di Yaasin ak Awa ñu daal di ne ñun de dañuy dem tey si fête bi ñu daal di gaawantu daal sol seen yére daal di dem fi nga xamante ne moom mooy fête bi waaye nag bu loolu amee ba nga xamante ne gaa yaa ngi fekki gaa yaa ngi foor yaa ngi def lu nekk ki nga xamante ne moom mooy doomu buur bi mu daal di soupçonné ki nga xamante ne moom mooy Yaasin ndaxte Yaasin heure boobu noonu dafa rafet lool mu ngi defaru Yaasin dafa taaru lool ak tey noiram bi macha allah waaye kii di ki nga xamante ne moom mooy doomu buur bu mu gisee ki nga xamante ne mooy Yaasin mu daal di koy bëgg lool te moom xamul lu tax mu daal di koy bëgg waaye nag heure boobu noonu ki nga xamante ne moom mooy Awa muy daal di gis lépp waaye ki nga xamante ne moom mooy buur bi nag mu ngi tudd Kéba waaye Kéba nag bu loolu amee ba nga xamante ne gis na ki nga xamante ne moom mooy Yaasin dafa daal di dem kéem Yaasin pour waxtaan ak yaayu Yaasin pour ñu may ko ki nga xamante ne moom mooy Yaasin mu ñëw sëy si nga xamante ne moom mooy pale bi waaye nag loolu yëpp Awa mu ngi koy gis de mais Awa dafa noppi mais Awa nag kenn xamul lu nekk si xolam ba loolu amee nag bi nga xamante ni doom buur bi ñëw na ñaan ki nga xamante ne moom mooy Yaasin ba ñu daal di def mariage bi yëpp ki nga xamante ni moom mooy Awa nag moom dafa doon reetaan mel ni ki nga xamante ni dafa bëgg au fond du cœur dafa bëgg ki nga xamante ne moom mooy Yaasin mais ndakatu yooyu reetaan yu muy reetaan yooyu yëpp ab siisu la ab ki nga xamante ne moom mooy zalu la waaye nag moom neex ko benn yoon ki nga xamante ne mooy doomu buur bi mu daal di koy takk parce que moom mu ngi ne moom tamit rafet na lu tax doomu buur bi daal di koy bàyyi daal di takk ki nga xamante ne moom mooy Yaasin ñoom ñaar nag seen xarit dafa takkoo lool waaye nag seytaane moo dugg seen diggante waaye moom mii ki nga xamante ne mooy Yaasin buñ ko takkee ba pare bi nga xamante ne ñëw na sëy si pale bi mu daal di dem seet si ki nga xamante ne moom mooy Awa naa ne Awa nag moom amul woon dara mu ngi koy seet si nga xamante ne mooy si village bi waaye nag bu mu demee ba fekk Awa si biir kër gi moom Yaasin nag mu daal di ne Awa ka ngay ñëw visiter ma si pale bi parce que yow sans yow pale bi day mel ni lu wéet te man ak yow xam nga ne ñu ngi woon nekkoon ba ñu nekk xale mu ngi nii doomu buur bi takk na ma léegi man ma toog foofu man kese ka ngay ñëw visiter ma si pale bi waaye kii di Awa nag daal di koy ne waaw dinaa la visiter si pale bi yàggatul dinaa fa ñëw Awa nag muy mer lool parce que heure boobu mu ngi siisu mu ngi ne lu tax kii nii di ñëw si kër gi nii kii saytaane la rek mu ngi siisu heure boobu noonu mu ngi soxor waaye nag wanewu ko mu daal di wax si gémmañam daal di ne waaw dinaa fa ñëw amul problème dinaa fa ñëw ki nga xamante ne moom mooy Yaasin mu daal di koy ne waa ñëw fa rek parce que soo fa ñëwul nii day wéet trop te man xam nga ni man yow yaay sama xarit Awa daal di koy ne waa amul problème waaye kii di Awa nag moom dafa yàgg siisu si loolu noonu parce que moom bëggul woon reetaan yi nga xamante ne moom la Yaasin di reetaan si biir pale bi parce que gis na Yaasin nekk na si jàmm rek moom nag mu ngi commencé di wér mu ngi nekk si kër gi commencé di wér rek loolu mu metti ko lool ba tax loolu mu ngi si xalaat jour et nuit lan la war a def waaye nag benn jour si ay guddi moom Awa mu daal di toog daal di xalaat mu daal di tëdd si kaw lal bi daal di xalaat na xalaat yi sombre xalaat yi métti mu daal di ne waaw tey de lan laa mun a def lu nga xamante ni kii di Yaasin day génn si li nga xamante ne mooy kontaante bu mu nekk nii lan laa war a mun a def Awa nag mu nekk di si xalaat rek waaye nag mu daal di ne man am na lu nga xamante ne su ma ko defee rek waaye kii di Yaasin dina génn si li nga xamante ni moom mooy kontaante woom waaye nag moom Awa mu daal di ne dinaa jéem a saxal pexe moom Yaasin ba nga buur bi ñëw takk ma man tamit ma daal di nekk si nga xamante ni mooy si pale bi dinaa def tout parce que kii di Yaasin nu muy kontaane ak man nu ma nekkee fii nii man loolu neexuma trop jékki-jékki rek mu daal di xalaat xelam daal di koy jox si histoire bi nga xamante ne am na benn maire bi nga xamante ne mu ngi nekkoon si biir àll bi waaye maire boobu nag aayawam moom amul lenn lu nga xamante ne mun na ko def amul lépp lu nga xamante ne ci masi la rek moom aaye na si mu daal di xalaat maire boobu noonu waaye maire boobu noonu dafa seer la njëkk waaye kii di nga xamante ne mooy Awa moom pare na pour lépp
même su fekkoon ay millions la nga xamante ne lay jox maire bi pour maire bi defaral ko lu mu bëgg rek moom day daal di koy jox ay millions yi. bu loolu amee nag kii di aw mu daal di yeewu teel si suba si mu daal di jël yoon bi daal di dem fi nga xamante ne mooy maire bi fa la nekk si biir àll bi mu daal di dox si biir àll bi nag ñu daal di dem fekk àll bi mu ngi ñuul kuuk àll mu ngi lëndëm mu awoon nag mu ngi dox si biir àll bi animaux yu nga xamante ne ñu nga nekk si àll bi ñu daal di yuuxu picc yi ñëpp ñi nga xamante si àll bi rek àll bi daal dafa yéeme lool dafa doy waar mu daal di avancé a daal di dem moom nag tiitul noonu lool parce que lépp lu nga xamante ni day lor ki nga xamante ne mooy Yacine rek moom pare woon na ko mu daal di dox jékki-jékki rek mu daal di gis benn mbaar bu nga xamante ni bu doy waar mais mbaar bi ñu ngi koy defaree ak ay xob ak ay bant waaye nag mbaar bi ak bu mu ñuulee lool di génnee ay sax aw nag mu daal di tiit lool xolam bi di tëf nag mu daal di ne garaawul mu daal di jege bu mu jegee nag mu daal di gis benn maire bu nga xamante ni bu yéeme lool maire bi nag karam baa ñu ñàng trop mais maire bi karaw yaa ñu weex mu daal di téye benn pot bu nga xamante ne mu ñu bax waaye nag bax boobu noonu benn liquide bu nga xamante ne bu vert la maire bi daal di koy ne yow xale bi looy def fii waaye kii di aw mu daal di hésité benn instant rek mu daal di koy ne dama bëgg sama xarit Yacine mu daal di disparaître bëgguma sama xarit Yacine mu nekk si jàmm dama bëgg nga sàkkal ko pexe ba dootul amati ki nga xamante ne moom mooy maire bi daal di koy ne yow lu nga bëgg diis na di waaye nag loolu du problème waaye nag kii di maire bi daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy si biir mbaar bi daal di génne benn bouteille bu nga xamante ne bu verte la ba maire bi génnewee bouteille verte ba pare ba nga xamante ne dafa am liquide bu verte kii di nga xamante ne moom mooy awa mu daal di ne waaw yow loo yor ni maire bi daal di koy ne am teel lii nag ngay jël nga daal di koy jox ki nga xamante ne moom mooy Yacine da nga koy def si ndox nag wala foo ko mën def baax na nga daal di koy jox ki nga xamante ne mooy Yacine moom nag su ko lekkee wala mu naan ko rek day daal di transformé wu waaye kii di awa daal di surpris wu daal di koy ne waa loolu nan la mën a nekkee su ma ko joxee day daal transformé wu lan lay transformé wu nekk kii di ki nga xamante ne moom mooy maire bi daal di koy ne soo ko joxee day transformé wu nekk nga xamante ne moom mooy jën kon boobaa kenn du soucié wu si moom kenn du ko xamati boobaa si rivière bi lay nekk après day daal di réer kenn du ko gisati waaye yow mii après yow yaay mujjee nga xamante ne buur bi yow lay takk waaye nag kii bu mu déggee loolu yi awa mu daal di kontaan lool waaye maire bi mu ngi doon reetaan rek maire bi parce que daf ko ne maire bi daf ko ne ndax yow pare nga pour subir conséquences yi nga xamante ne moo nekk si liggéey nit wala rey nit mu daal di ne waaw maire loolu amul problème comme que Yacine sama xarit la rek loolu amul problème man kii na disparaître rek maire bi ne ko xay sa xam nga soo defee loolu lu lay ñëw dal dafay yéeme ndax loolu su la dalee est-ce que xam nga mun nga bañ a dund mun nga bañ mu ne loolu amul problème dara maire bi daal di koy bouteille verte mu daal di dem fu nga xamante ne mooy seen dëkk loolu amee nag ki nga xamante ne moom mooy awa mu daal di kontaan lool bu mu yeggee si dëkk bi mu daal di toog nag waaye yàggul ñu toog ci li nga xamante ne moom mooy une semaine rek ki nga xamante ne moom mooy Yacine mu daal di koy ñëw seet si mu ko ñëwee seet si nekk awa daal di koy ne yow de tey dal nga fu nga xamante ne fu neex la awa daal di profité si occasion boobu li nga xamante ne maire moom la ko joxoon pour jox ko ki nga xamante ne moom mooy Yacine si biir kër gi mu daal di ne Yacine yow de profité ko ñëw fu nga xamante ne fu neex la am na lu ma la préparé benn jus bu neex bu nga xamante ne soo ko naanee moom kenn du la ko jox si palais bi jus boobu man rek maa la ko defaral Yacine daal di ngeen fonde loolu dina neex parce que yow gëj naa naan say jus de parce que man ak yow bu ñu àndee ba léegi loolu lay yéeme na trop maa ngi yàqamte nga andil ma ko waaye kii di awa nag daal di koy andi benn bouteille bu nga xamante ne dafa verte waaye bouteille bi dafa am si liquide verte waaye mu daal di koy jox ki nga xamante ne mooy Yacine daal di téye bouteille bi daal di koy ne yow de sax ku baax nga macha allah yow de ku baax nga yaa may jox jus bi man de su ma sañoon tamit nga ñëw si palais bi awa daal di koy ne waa amul problème dinaa ñëw Yacine daal di jël bouteille bi daal di koy naan bu mu ko naanee rek si kanamu awa jik saa rek Yacine commencé di transformé wu même Yacine nag nga jik saa rek gis loxo yi di commencé di dugg tànk yi di commencé dugg ay écailles di commencé génn si yaram bi mu jékki-jékki rek si kanamu ki nga xamante ne moom mooy awa di ko xool nii mu daal di jik saa rek daal di nekk benn jën bu doore mu daal di daanu si biir su nga xamante ni moom mooy awa mu daal di for jën bi daal di koy jël daal di ne si xelam yow de instant nii alku nga ba pare mu daal di jël jën bi daal di dem fi nga xamante ne moom mooy si rivière bi daal di koy sànni daal di koy ne jë demal yow de xam naa dootoo ñëwati waaye nag man maay doon ki nga xamante ne man sa jëkkër mooy buur bi man maa koy ñëw doon waaye nag yow demal mu daal di koy sànni si rivière bi mu daal di dem waaye kii di jën bi daal di dugg si nga xamante ne mooy si biir ndox bi moom nag aw mu def geste bu nga xamante ne bu bon bu yées mu daal di transformé ki nga xamante ne mooy Yacine mu daal di koy def jën ba pare daal di koy jël daal di koy sànni si rivière bi waaye nag ay jour di romb ki nga xamante ne moom mooy doomu buur bi mu daal di toog daal di triste parce que gisatul ki nga xamante ne moom mooy Yacine waaye nag mu daal di toog benn instant bi nga xamante ne loolu sof na ko mu daal di yónni nga xamante ne moom mooy garde parce que moom Yacine ñëpp ko bëggoon si dëkk bi parce que nu mu rafetee ak nu mu baaxee ñëpp ko bëgg si dëkk bi parce que moom Yacine dafa am xol bu rafet ba pare day reetaan rek waaye waa dëkk bi yëpp daal di koy nawloo waaye ki nga xamante ne moom mooy awa loolu daf ko métti woon ba tax mu daal di def jëf yu ñaaw li waaye nag mu daal di yónni garde yi pour ñu dem seet ki nga xamante ne moom mooy Yacine
waaye nag gardam yi ñi daal di dem fu nekk pour seet ko waaye gisuñu ki nga xamante ne moom mooy Yacine seet nañu Yacine ba sonn waaye mënuñ ko fexe ba gis waaye ki nga xamante ne moom muy buur bi loolu nag mu daal di koy mettre loolu ba tax ne nelawul ay guddi waaye nag moom nag saa su tëddee benn instant bi nga xamante ne day daal di gént waaye day gént ki nga xamante ne moom mooy Yacine nekk si benn rivière di daal di koy ne Kéba man de instant nii fu ma nekk nii dafa métti lool kanam bi nag muy triste lool mu nekk fu ma métti dafa métti lool man maa ngi nii fii si rivière bi ñëwal nga génnee ma fi waaye nag buur bi dafa jàpp ne lii simple rêve la rek mu daal di nekk si rivière bi waaye nag mu ngi koy répété di ko répété muy xalaat loolu di gént lool waaye buur bi mu foogeewul ne lii gént si nen la moom foogeewul ne lii gént bu am dëgg la de mais dafa foog ne lii gént nen la ba tax ni mu koy daal di négliger beneen côté bi ki nga xamante ne moom mooy Awa bu daal di kontaan nag daal di commencé di dundam daal di feex léegi nag moom lu si gën a garaaw day def lu nga xamante ne mosu ko def mooy day ñëw si palais bi di daal di seet ki nga xamante ne moom mooy doomu buur bi parce que kii di nga xamante ne moom mooy Yacine moom daf ko doon invité muy ñëw waaye da doon bañ waaye Yacine bu mu disparaître ba léegi bu mu nekkee jën ba léegi ki nga xamante ne moom mooy Awa dafay ñëw si palais bi rek waaye nag benn jour ki nga xamante ne moom mooy Awa mu daal di fekk doomu buur bi si jardin bi waaye nag mu daal di koy ne ay yow Kéba yow looy toog fii yow kese yow de waa dëkk bi ñun duñu bëgg dirigeant bu fort dirigeant bi nga xamante ne mooy ab njiit bi nga xamante ni bu jàmbaare mais yow waroo toog ni de triste kii di nga xamante ne mooy Yacine comme nga toog nañu ba sonn gisoo ko léegi yow dundal sa beneen dund rek nga daal di fàtte lu yëpp day jeex incha allah lu yëpp day jeex waaye kii di ki nga xamante ni moom mooy buur bi mu daal di koy ne ah man de Yacine mooy sama lumière moom de sans moom palais bi di tàkk te man xam nga ni moom rek laa bëgg moom Yacine dafa fekkoon sama xol man dama ko gisoon rek bëgg ko waaye kii di nga xamante ne moom mooy Awa moom xam na ni kii nga xamante ne moom mooy buur bi dafa bëggoon ki nga xamante ne mooy Yacine waaye nag dafa bëggoon conquérir xolu ki nga xamante ne moom mooy Kéba pour mu daal di nekk si xolu Kéba waaye loolu lu impossible lay doon waaye kii di nga xamante ne moom mooy Awa moom muy nekk di wax ay mots yu neex ki nga xamante ne mooy Kéba waaye nag si xolam dafa daal di soxor lool parce que yéenewul ki nga xamante ne moom mooy Yacine jàmm bëggul woon Yacine am ki nga xamante ne moom mooy Kéba mu nekk benn naafeek bi nga xamante ne dafa lëbatu lool ba loolu jàllee nag ba semaine yi daal di nekk ay mois ki nga xamante ne moom mooy waa dëkk bi ñi daal di waxtaan seen biir daal di toog daal di déwante daal di ne ah ñun de kii nga xamante ne moom mooy Yacine ni ma disparaître jaaxal nañu de est-ce que nekkul dafa daw est-ce que nekkul lii la est-ce que sàccuñu ko est-ce que reyuñu ko ñëpp ñaa daal di wax mais kenn xamul waaye nag ki nga xamante ne mooy Awa mu daal di toog fi nga xamante ne mooy fu mu dëkk mu daal di toog daal di xalaat daal di ne lu tax ki nga xamante ne moom mooy buur bi muy nekk di xalaat ki nga xamante ne moom mooy Yacine te Yacine nekkatu fi ah moom nag loolu daf ko metti lool ba tax mu siy toog di si xalaat lool moom nag Awa mu daal di ne comme que sama saar mu yëngalul ki nga xamante ne moom mooy buur bi comme que samay wax yi neex yi yëngalul ki nga xamante ne moom mooy doomu buur bi waaye nag man nag dinaa am lu may def mu daal di xalaat ki nga xamante ne moom mooy maire bi mu daal di ne voilà damay dem si nga xamante ne moom mooy maire bi ndaxte comme que sama saar mu yëngalul buur bi kon boobaa njabar yu may def dina yëngal buur bi dina tax buur bi bëgg ma mu daal di delluwaat si maire bi mu daal di dugg si biir àll bi lëndëm bi mu daal di dox fekk àll muy silencieux àll baa ngi noppi àll baa ngi lëndëm àll baa ngi ñëw kooku mu si dox rek parce que moom loolu yëpp jaral na ko pour lan buur bi daal di koy bëgg mu daal di dox lu yàgg jékki-jékki rek daal di gis li nga xamante ne moom mooy mbaar ki nga xamante ne mooy maire bu màgget bi mbaar bi nag instant boobu noonu mu ngi génnee waat ay saxaar mbaar baa ngi lëndëm mu ngi ay entouré ak ay garab ñoo ko waroon waaye nag mu daal di tourné nii rek daal di gis nga xamante ne moom mooy maire bi si côté mbaar bi waaye nag heure boobu maire bi dafa toog si li nga xamante ne moom mooy baa mu daal di dëbb ay lu nga xamante ne moom mooy garab ay feuille xob garab la doon dëbb ay xob garab yu vert waaye nag maire bi daal di koy ne ey yow xale bi yow looy def fii kii di ki nga xamante ne moom mooy Awa daal di koy ne man de dama bëgg ki nga xamante ne moom mooy doomu buur Kéba mu daal di may bëgg man loolu rek laa bëgg maire bi nag bu mu déggee loolu mu daal di reetaan daal di koy ne est-ce que yow xam nga ni que amour kenn ko forcé mbëggeel kenn ko forcé mu daal di ne maire bi ah man de loolu sama yoon neew si man daal defal ma lu nga xamante ne buur bi daf may maire bi daal di koy ne doom te nga noppalu mbëggeel kenn ko forcé te kenn du ko jënd de kii di Awa daal di koy ne man sama yoon neew si ak lépp lu mu mun di jar rek man dama koy jënd man pare naa pour def lépp loo xalaat maire nga wax ma ko man pare naa pour joxe ko maire bi daal di koy ne lépp mu daal di ne lépp man pare naa ko pour buur bi takk ma rek man pare naa ko kii di ki nga xamante ne moom mooy maire bi mu daal di koy ne même sa biir bi pour joxe ko sax mais kii nga xamante ne mooy Awa mu daal di koy ne biir lu tax nga wax loolu maire bi daal di koy ne ah sacrifice bu nga bëgg noonu mooy lu nga bëgg pour buur bi bëgg la loolu de il faut nga joxe sa biir bi sacrifice bu dëgër këcc la soxla il faut nga daal di sacrifier leen sa yaram te loolu sa biir lay doon sa biir bi nag soo ko joxee man maa la ko wax tey kii nga xamante ne moom mooy buur bi dina la bëgg nag bu mu déggee loolu bu daal di tiit bu commencé di lox
di daal ne man ma joxe sama biir ndax buur bi takk ma mu daal di toog benn instant daal di xalaat ay buur bi su ko takkee nga xamante ni ñëpp dañuy ñëw di ko sujjootal di ko nuyu di ko ne princesse ñëpp di ko nuyu bu mu xalaatee loolu rek di daal ne waa amul problème pare naa pour jox la lépp loo mu wax pare naa pour jox la ko mais mère bi daal di reetaan mère bi daal di jël li nga xamante ni moom mooy xob yooyu noonu daal di koy jaxase ay liquide yoo nga xamante ni yu doy waar daal di defar affaire am yooyu noonu mu daal di jég saa rek daal di koy jox benn kaas bu ndaw comme genre benn bouteille bu ndaw la mais bouteille bi dafa am benn liquide bu rouge daal di koy ne am jëlal lii léegi nag lii xam nga la nga koy def da nga koy daal di toggal ki nga xamante ne moom mooy buur Kéba léegi soo ko toggalee nga daal di koy jox mu lekk su ko lekkee nag xolam bi du dégg mukk di la xalaat léegi yow rek lay xalaat te dina dem ba takk la loolu man maa la ko wax mais nag bul fàtte sa biir bi man maa ko moom léegi sacrifier nga sa biir bi yow dootoo munati am doom c'est fini ndax lan ndax buur bi takk la moo kii xoolal lii nu mu garaawee kii dafa sacrifier biiram pour lan ndax alal pour lan ndax lor ki nga xamante ne mooy xaritam pour lan ndax buur bi takk ko waaye nag fu mu mujjee dafa doy waar lool nañu ànd teewlu histoire bu baax a baax kon te loolu jàllee nag ki nga xamante ne moom mooy Awa mu daal di gaawantu daal di dem si village bi gaaw mais nag bu mu yeggee mu daal di dem direct si palais bi mu daal dem si nga xamante ne ñoom ñooy toggal ki nga xamante ne moom mooy Kéba waaye nag toggkat yooyu dañoo aay lool parce que lépp li nga xamante ne luy togg lépp li nga xamante ne lu neex rek ku mun togg rek ki nga xamante ne si dëkk bi moom Kéba sélectionné na ko pour mu koy toggal waaye ki nga xamante ne moom mooy Awa bi nga xamante ne moom moo nekkoon xaritu Yacine ñëpp ko wóoloon même toggkat yi sax dañ ko wóolu woon mu daal di ñëw si toggkat yi daal di leen ne tey de dama bëgg ngeen bàyyi ma waañ bi parce que dama bëgg ko toggal ki nga xamante ne moom mooy Kéba parce que moom instant yi dafa triste lool depuis Yacine bu mu disparaître ba léegi man su ma ko xoolee sax dama koy yërëm tey nag da ngeen bàyyi ma toggal ko ba loolu amee nag ki nga xamante ne moom mooy jiite toggkat yi mu daal di xool ki nga xamante ne mooy Awa mu daal di koy wóolu parce que heure boobu noonu moo xamal ne kii di Awa dafa jege nga xamante ne mooy buur parce que Awa tamit xaritu Yacine la te Yacine ak buur bi ay jëkkër ak jabar lañ waaye nag loolu bu mu amee ki nga xamante ne moom mooy jiite toggkat bi mu daal di wóor ki nga xamante ne mooy Awa mu daal di koy ne waa amul problème mu daal di dem bàyyi ki nga xamante ne waañ bi mooy Awa nag daal di toggal ki nga xamante ne moom mooy buur bi ab supp waaye nag ab supp bu nga xamante ne dafa jël liquide bu rouge bu nga xamante ne moom la yoroon mu daal di koy def si biir supp bi pour lan mère bi lu mu ko waxoon que soo ko defee soo ko toggalee nga jox ko rek boobaa dina la bëgg mu daal di koy toggal roi bi daal di ñëw si nga xamante ne moom mooy Kéba daal di koy ne tey de man maa la toggal benn supp bu neex mu ngi nii dama bëgg nga lekk waaye kii di ki nga xamante ne moom mooy Kéba mu daal di koy ne mu daal di toog daal di jël fourchette daal di commencé di lekk bu muy commencé di lekk jékki-jékki rek affaire bi da commencé def effet kii di nga xamante ne moom mooy Kéba daal di commencé di reetaan te musul woon reetaan ki nga xamante ne moom mooy Awa de mu commencé di reetaan waaye nag kii di ki nga xamante ne moom mooy Awa mu commencé xam ne affaire baa ngi jàpp kii di Kéba daal di koy ne man de maa ngi soog a lekk li nga xamante ne lu neex Awa yow de taxawu nga ma depuis ki nga xamante ne mooy Yacine disparaître na depuis Yacine bu ma demee yow di taxawu nga ma te loolu day won ni que yow xaritam nga dëgg kii di ki nga xamante ne mooy buur bi mu mel ne comme ki nga xamante ne da nga ko xaftal commencé wax lu nga xamante ne doonu ko woon sax wax triste bi commencé dem mu commencé di reetaan ci Awa nag mu daal di koy ne buur man de xaritu Yacine laa de te Yacine moom xam naa ne da la bëgg man tamit comme ni mu la bëggee noonu laa la bëggee man ne maa ngi fii ci yow lépp loo bëgg rek mun nga ma woo ma daal di koy defaral waaye nag ba loolu jàllee ñi nga xamante ne mooy buur bi mu daal di annoncé que day takk ki nga xamante ne moom mooy Awa waaye nag ñi daal di def benn mariage bu mag si dëkk bi waaye nag waa dëkk bi si ñenn waa dëkk bi ñi daal di toog daal di déwante seen biir daal di ne waa buur bi lu mu def est-ce que yoon la ñi nga xamante ne moom mooy Yacine moom bu mu disparaître yàggul moom kenn gisatu ko xamuñu ndax dañ ko rey xamuñu lan mu daal di jékki-jékki rek daal di takkaat ki nga xamante ne moom mooy xaritam mooy Awa loolu de luus na de loolu de dinañ jaaxal de waaye nag ki nga xamante ne moom mooy yaayu Yacine ak papa Yacine ñoom nag seen ruq bi ñu toog dañoo daal di triste lool parce que disparaître ki nga xamante ne moom mooy Yacine daf leen daal di jaaxal ñoom nag bu buur bi waxee lool ñoom nag dañoo choqué wu trop parce que ñoom dañoo ne kii di nga xamante ne moom mooy Awa dëgg la ñoom dañ jàppee nañ ko comme seen doom de waaye nag kii di Yacine ñoom mënuñ ko remplacer keneen parce que buur bi moom lu mu bëgg a def est ce que yoon la bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Yacine du ko dem seet mu ñëw di takkaat ki nga xamante ne moom mooy xaritu Awa loolu nag mu def ko ay cas yu nga xamante ne papa ak yaayam dañ si jaaxle lool. beneen côté bi kii di Awa nag mu daal di ñëw sëy si daal di commencé di solo ay solo yu rafet daal di nekk benn princesse bu mag bi nga xamante ne si biir dëkk bi waaye nag kii di Awa mu daal di visiter palais bi yëpp daal di kontaan daal di reetaan moom nag lii la souhaité woon mooy nekk nga xamante ne moom mooy princesse roi bi kii di Yacine mu daal di disparaître waaye nag lu mu bëggoon am na waaye nag nañu seetaan Awa fu muy mujjee. ba loolu jàllee nag waaye nag si beneen côté bi ki nga xamante ne moom mooy Yacine bu mu soppalekee nekk jën ba pare nga xamante ne Awa moo ko def bu mu ko sàndee si nga xamante ne moom mooy rivière bi nag mu ngi daal di calme lool
mais nag ki nga xamante ne moom mooy Yacine mu ngi nekk benn jën bu doore bu rafet ci biir rivière bi waaye nag naaj bi daal di tàmpe rivière bi affaire mu daal di rafet lool. waaye nag benn jour bi nga xamante ne rivière bi dafa calme lool ki nga xamante ne moom Yacine mu ngi ci biir rivière bi ba pare naaj baa ngi tàmpe rivière bi affaire mu ngi rafet lool dafa am benn xale bu jigéen bi nga xamante ne mu ngi tudd Lika moom Lika nag dafa nekk ku nga xamante ne loxoom jotul ndigam dafa pauvre lool depuis ki nga xamante ne mooy jëkkëram bu mu gaañoo ba léegi moom dafa mel ni lu nga xamante ne yoratul dara moom nag dafa nekk jàmbaar lool mais jëkkër bu mu gaañoo ba léegi day daal di liggéey daal di def li nga xamante ni parce que dafa amoon benn doom boo xamante ni moom kese la am muy doom bu jigéen bu tudd ñaaña boobu nag moom rek la am te moom il faut mu liggéey pour jàppale. benn jour nag ki nga xamante ni moom mooy Nika moom nag dafa toogoon di yàgg rêve di ñaan yàlla pour yàlla jokkal benn bien bi nga xamante ne wala benn affaire bu nga xamante ni moom su ko jaayee rek dina si am xaalis bu bëri daf ko doon ñaan yàlla parce que pour mu mun a génn si li nga xamante ne moom mooy pauvreté bu mu nekk waaye nag benn jour mu daal di dox fi nga xamante ne moom mooy si rivière bi waaye nag bu mu demee si biir rivière bi fekk heure boobu rivière baa ngi calme lool naaj baa ngi tàmpe mu daal di ñaan foofu noonu benn ñaan mu daal di ne yow sama borom yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jàppale ma nga daal di may jox benn affaire bu nga xamante ne su ma ko jëlee su ma ko jaayee rek dinaa si am ay millions boobaa dinaa mun a tekki te sama doom bi dina mun a am njëriñ si loolu. ñaanee ba pare nag mu daal di tànk ndox nànk daal di jël li nga xamante ne moom mooy ndaa bi daal di koy teg si kaw boppam mu daal di dem bu mu yegsee si kër gi nag mu daal di jël benn table daal di teg benn ndaal bu mag pour lan jël nga xamante ne moom mooy ndox bu mu tànkoon si rivière mooy si ndaal bu ndaw bi daal di koy seet fu nga xamante ne mooy ndaal bu mag bu mu koy nag jëlee lu nga xamante ne moom mooy ndaal bu ndaw pour sotti ko lu nga xamante ne moom mooy si ndaal bu mag bu muy sotti rek mu daal di tiit parce que lu mu gis moo garaaw mu daal di gis li nga xamante ne mooy benn jën waaye jën bi bu ñu dooree jën bi mu ngi rafet loo comme couleur or waaye nag mu daal di tiit loo xolam bi di tëf mu daal di la waaw lii est-ce que dëgg la am na jën bu mel nii moo nag mu daal di toog daal di ne waaw lii yéeme na de lii kan moo ko mën a def fii ne nga xamante ne moom mooy si biir ndaal bi mu daal di xalaat que si rivière bi la jógee mu daal di ne ok kon lii bu may tàng ndox bi la dugg fi nga xamante ne moom mooy si ndaal bi loolu nag bu mu amee mu daal di xool daal di gën a tiit daal di gën a avancé waaye jën bi nag mu ngi rafet lool muy tourné fi nga xamante ne moom mooy si biir ndaal bi si ndox bi noonu mu siy tourné loolu bu mu jàllee nag mu daal di xalaat que am na benn jën bi nga xamante ne doore la comme genre or loolu nag par 10 ans rek lay feeñ nga xamante ne mooy si dëkk bi te loolu mun nga ko jaayee ay millions comme Nika nag mu daal ne lii nii su ko jaayee dinaa daal di tekki dina daal di génn fi nga xamante ne mooy pauvreté bi parce que heure boobu nag mu ngi tiit lool parce que xam na ne lii su ko jaayee rek tekki na te loolu moom lañ doon wax si histoire yi que am na benn jën bu nga xamante ne bu doore bu nga xamante par 10 ans rek lay feeñ jën boobu nag moo nekk noonu waaye nag bu loolu amee ki nga xamante ne mooy doomam ñaaña mu daal di yenn ay mat daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy si néeg bi daal di gis yaayam daal di tiit mu daal ne waaw yaay la moo xew yaay ji daal di koy joxe xoolal lii bu mu gisee nga xamante ne moom mooy jën bu door bi rek mu daal di sànni nga xamante ne mooy bant yu may yennoon mu daal di tiit daal di daw si côté yaayam di daal ne nag yaay lii xanaa nekkul lu ma xalaat de yaay gi nag ankay lii la poisson bi nga xamante ne moom mooy feeñ chaque 10 ans mooy jën bi nga xamante ne mooy feeñ chaque 10 ans moo nekk nii te lii suñ ko jaayee dañuy daal nag mu daal di ne yaay ji yaay waaw lii garaaw na de yaay lii suñ ko jaayee dinañ tekki de te dinañ génn li nga xamante ne moom mooy si pauvreté bu ngeen nekk ñun sonnoon nañu lool yow dafa mel ni yàlla moo la tàcc kon yaay dinañ fekki bu baax a baax a baax yaay nag il est temps que ñu génn li nga xamante ne moom mooy kër bu màgget bi ñu daal di dëkk ay kër yu nga xamante ne yu baax comme suñu morom yi ñu commencé lekk yu baax yi ba pare ñu commencé sol yu baax yi comme sama morom yi la ñuy soloo ba yaa ngi déggoo loolu nag yaa ngi daal di kontaan lool parce que bu mu gisee doomam réalisé nii dafa daal di kontaan lool parce que moom nag dafa bëgg boogam di kontaan waaye nag moom doomam dafa daal di tamit kontaan lool waaye yaa ngi daal di ne waaw yow ñaaña lii de suba incha allah dama koy denc fi nga xamante ne moom mooy si ndaal bi léegi suba suñu yeewoo dinaa ko jël daal di koy yóbbu fi nga xamante ne moom mooy marché pour ñu jaay ko waaye nag suñu demee foofu noonu en attendant li nga xamante ne mooy jaaykat yi ñu nekk di waxtaan si jën bi ñun dinañ mën a yokku prix bi dinañ mën a am xaalis bëri kon boobaa dinañ ko mën a jaay ay millions boobaa dinañ tekki nag ba pare loo bëgg rek dinaa la ko defaral daal di génn li nga xamante ne moom mooy si pauvreté mu daal di ne doomam ñaaña tey nag dañuy jubilé tey nag dañuy def fête tey si guddi tey nag dinaa la toogal toogu bu neex waaye nag moom ñaaña mu daal di ne yaay tey moom dama kontaan lool ndaxte gis nañ benn jën bu nga xamante ne ñun dinañ si tekki bu loolu jàlleen bi nga xamante ne yaay gi dafa dem li nga xamante ne mooy préparer reer bi kii ri nga xamante ne mooy ñaaña mu daal di toog si côté jën bi mooy si biir ndaal bi mu daal di gis jën bi di tourner parce que jën bi heure boobu mu ngi rafet lool mu daal di ne jën bi yow de bokkaloo sax ak yeneen jën yi yow de may gis nii ak nu ngay féeyee nii fekk heure boobu noonu jën bi dafa doon féey yee mais nii tamit jën bi dafa mel ni comme lu triste quoi comme si jën bi bëggul dara si lu muy def ay féey yéex la doon féey mu daal di ne jën bi tey dama la bëgg wax benn affaire
mooy ndax da nga bëgg ñu jaay la wala ñu téye la waaye jën bi nag mu mel nii comme lu triste ba loolu jàllee nag kii di Nika daal di ne ñaaña man de su ma jaayee jën bi boobaa dinañ changé fi nga xamante ne moom lañu dëkk parce que ñun sonn nañ si dëkk fii lool ba pare dinañ commencé lekk ay lekk yi neex ba pare nag di nga commencé solo ay yëre yu nga xamante ne ay yëre yu baax waaye nag kii rek nga xamante ne mooy ñaaña moom waxul benn yoon moom si dafa mel ni dafa comprendre situation bi moom dafa toog daal di noppi ça parce que dafa doon wax ak ki nga xamante ne moom mooy jën bi waaye jën bi dafa mel ni comme lu triste comme si dafa doon yëngal gémmiñ bi waaye comme si mënu woon wax waaye nag lu si gën a garaaw moom yaayam daal di continuer di wax rek daal di ne ñun tekki nañ mu daal di kontaan daal di reetaan parce que moom mu ngi doon xalaat ñaata prix la war a jaayee li nga xamante ne moom mooy jën bi su ko jaayee nan na seer lool te dina génn fi nga xamante ne mooy pauvreté bi waaye kii di ki nga xamante ne moom mooy ñaaña moom dafa noppi lool ba ñu reeree ba pare ba nga xamante ne guddi jot na yaay ji nag mooy Nika mu daal di dem tëdd nelaw waaye ki nga xamante ni moom mooy ñaaña mu mënu woon nelaw ndaxte jën bi daf ko jaaxaloon lool mu daal di génn daal di taal sondeel daal di dem fi nga xamante ne moom mooy jën bi fu mu nekk si ndaal bi am nañ ñaaña ba nga yéegee fi nga xamante ne moom lañ dugal jën bi mooy si biir ndaal bi mu daal di yéegu foofu noonu daal di toog daal di yor sondelam waaye nag lu si gën a garaaw mu daal di wax jën bi mu daal di ne yow jën su fekkee yow nekkoo jën dëgg dama bëgg nga wax ma yow yaay kan parce que sànq maa ngi doon wax ak yow waaye nag yaay mel ni comme ku may tontu mais nii sa gémmiñ dafa doon di bouger nii mais nag dégguma lu ngay wax tey nag dama bëgg nga wax ma yow yaay kan parce que sama yaay comprendre yow ban genre jën nga waaye kii di jën bi nag réagirul benn yoon parce que heure boobu mu ngi woon si biir suufu ndaal bi waaye nag bu mu waxaatee question boobu noonu yow jën bi maa la ñaan nga wax ma yow la kan parce que wóolu ma la yow benn yoon parce que man gëmuma ko yow jën simple nga waaye nag bu mu waxee loolu jën bi daal di yéeg si kaw mooy fi nga xamante ne moom mooy si kaw ndaal bi si catu ndox bi mu daal di koy xool moom nag mu daal di tiit mais bu mu gisee jën bi tak réagir bu mu waxee loolu mu daal di tiit ba pare mu daal di ne moom jën bi mu daal di wax meeraal baatam bi dëgërul noonu mu daal di ne jàppale ma du ma bëgg nga jàppale ma man de danga ma transformé mi daal di may def jën man maa ngi tudd Yacine sama xarit bi moo ma transformé daal di may def jën te man dama amoon si moom confiance moo ma transformé daal di ma def jën mu daal di may liggéey te man xaw ma lu tax dafa ma jox benn affaire ma naan ko rek ma commencé transformé ba ma nekk jën bi nga xamante ne moom la ñaañu déggee loolu ñaañu daal di tiit bu mu déggee li nga xamante ne moom la ko jën bi wax mu daal di tiit bu biir loolu jàllee nag man nga xamante ne mooy jën bi mu daal leen nag nga xamante ne moom mooy ñaaña dama bëgg nga jàppale ma fexeel ba sa yaay du ma jaay parce que sa yaay su ma jaayee rek man booba dinaa sanku te man bëgg ma sa yaay jaay ma dama bëgg nga jàppale ma lool waaye ki nga xamante ne mooy ñaaña mu daal di tiit trop parce que moom gis jën bu nga xamante ne day wax moom loolu daf ko tiit lool mu daal di ne man nan laa lay jàppalee bu jékki-jékki rek benn bruit yi daal di am fu nga xamante ne moom mooy si biti moom ñaani nag yaayam daal di yeew waaye nag dafa gaawantu fay sondeel bi daal di delloo li nga xamante ne moom mooy ndaal bi daal di uf ndaal bi daal di daw gaan fi nga xamante ne mooy si néegam balaa yaayam di ko gis waaye nag bu mu dawee dugg si néegam mu daal di toog guddi bi yëpp nelawam mu ngi doon xalaat li nga xamante ne moom la ko jën bi wax loolu yëpp mu nekk si boppam bu jën bi da kay ne jàppale ma man la ki nga xamante ne maay Yacine sama xarit moom a liggéey moom nag mu toog di posé wu ay question kan mooy Yacine si xale bu ndaw de moom nag nu muusee dafa garaaw trop mu ne ay posé ay question kan mooy Yacine loolu nag tax na ki nga xamante ne moom mooy ñaaña mu xëy guddi bi yëpp di xalaat loolu waaye nag bu bër sa jotee nga xamante ne moom mooy yaayam Nika mu daal di yeew daal di préparé bu heure boobu mu ngi xalaat nag jën bi yëpp mu daal di jël jën bi daal di koy def si nga xamante ne moom mooy si benn ndaal bu ndaw daal di koy wërale ak benn morceau tissu waaye nag mu daal di yee ki nga xamante ne moom mooy ñaaña daal di ne yow ñaaña jugal tey nag dafa nekk jour bi nga xamante ne jour bii la ñu war a tekki tey nag da yàlla doon ñu tàccu tey nag dañoo war a fekki yow ñaaña jugal gaaw waaye ki nga xamante ne moom mooy ñaaña moom nag mu daal di triste lool parce que lu mu daal di dégg li nga xamante ne mooy démb si guddi loolu daf ko daal di triste lool mu xamul nu muy waxee yaayam que kii ngay gis nii du lan du daal di jën waaye kii da nit la bu nga xamante ne da nga ko transformé nekk jën te loolu est ce que su ko waxee yaayam di ko gëm rek mais ki nga xamante ne moom mooy ñaaña mu daal di jóg daal di préparé wu daal di yëngal bopp bi parce que heure boobu yaayam daf ko ne mu jóg préparé wu mu daal di yëngal bopp bi pour jàppale yaay gi nga xamante ne moom la ñu war a préparé pour dem marché yaayam nag dafa kontaan lool mu daal di nekk di wax ki nga xamante ne moom mooy ñaaña tey de dañuy tekki ñun de dootuñu xiifati dootuñu yelwaanati parce que yàlla heure bii nii ñaan bu ma ko ñaanoon nangu na waaye ki nga xamante ne moom mooy ñaaña moom dafa xam lu muy xam rek mu daal di noppi ba nii lu jàllee nag ki nga xamante ne moom mooy Nika mooy yaayu ki nga xamante ne moom mooy ñaaña mu daal di jël ndaal bi moog ñaaña ñi daal di ànd ñi daal di dem waaye nag ba ñu demee ba si marché bi ñëpp daal di koy xool loolu nag mu jaaxal ko lool moom nga xamante ne moom mooy ñaaña ñëpp daal di koy xool bu mu yeegee li nga xamante ni mooy si benn côté mu daal di teg foofu li nga xamante ne moom mooy ndaal bi waaye nag
ñëpp daal di xam ni que kii am na lu ma yor waaye nag fekk rumeur bi tas na bu yàgg fekk ñëpp xam nañu kii di nga xamante ne mooy Nika am na lu mu jàppoon na benn jën bu nga xamante ne jënu doore la waaye ñëpp daal di koy xam waaye nag ñenn si nga xamante ne moom mooy waa dëkk bi ak ñenn nga xamante ne ñoo ëpp xaalis nga xamante mooy si marché bi kenn si jaaykat yooyu mu daal di koy ne yow Nika yow lan nga yor mi nga xamante ne moom mooy sandaal bi nga xamante ne moom mooy Nika moom nag mu ngi kontaan loolu mu ngi surpris mu ngi yàqamti woon jaay li nga xamante ne moom mooy jën bi mu daal di ubbi li nga xamante ne moom mooy morceau bi si biir ndaal bi ñu daal di gis benn jën bu doore marchand boobu nag moo ko doon jaay noonu mu daal di ne waaw lii de jën doore la jën bii nii de doon naa dégg histoire am moom mooy apparaître moom mooy ñëw fa nga xamante ne par 10 ans jën bii de dafa nar a seer lool ba gars yi déggee loolu nag kenn si nga xamante ne moom mooy jaaykat yi dafa am xaalis lool mu daal di ne jaay ma li nga xamante ne moom mooy jën bi ñëpp daal di yuuxoo ku nekk daal di teg prix kii su tegee prix kii mu ne yokku naa kii suñu yokkee kii du yokku naa moom Nika nag bu mu déggee gars yi di wax prix kii mu ngi ne jox naa la 50 or kii mu ne jox naa la 70 or moom nag mënu woon gëmee xaalis yooyu parce que loolu mosu ko woon gis te mosu ko woon laal waaye nag bu mu gisee loolu mu daal di kontaan lool mu daal di tourné fi nga xamante ne moom mooy doomam ñaaña mu daal di espérer ñaaña tamit kontaan comme moom nu mu kontaanee waaye nag loolu contraire ñaaña heure boobu noonu kanam baa ngi lewet lool waaye nag ñaaña mu daal di jege nga xamante ne mooy yaay ji daal di jàpp loxoom daal di ne yaay looy def nii mu ne ko yaay xaara waaye kii di nga xamante ne moom mooy Nika mu daal di ne waaw yow looy wax nii lu tax nga ne ma xaar ñu ñuy jaay jën bi nga naan ñu xaar ki nga xamante ne moom mooy ñaaña mu daal di ne yaay bul jaay jën bi waaye nag bu mu waxee loolu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci xamante si marché bi ñoom ñoo ko wër ñi daal di waxtaan seen biir ñi daal di ne waaw ki nga xamante ne moom mooy doomu Nika moom lan la war a wax nii lu tax mu ne ki nga xamante ne mooy yaayam bu mu jaay jën bi waaye kenn si jaaykat yi mu daal di ne yow ñaaña est-ce que xam nga lii nii mun na génnee sa yaay si pauvreté bu mu nekk nii lii de ay millions la bu yeboo nag lu ngay wax nii nga xoolaat ko waaye ki nga xamante ni moom mooy yaay ji mu daal di mer daal di tourné nga xamante ne moom mooy doomam ñaaña daal di ne ñaaña yow lay wax nii lu tax nga ne bu ma jaay jën bi kii di ñaaña nag mu daal di jege nga xamante ne mooy yaay ji mu daal di triste loolu daal di ne yaay ki nga xamante ne moom nga bëgg jaay jën bi kii du simple jën kii de nit la kii ngay gis nii nag nga bëgg ko jaay kii du jën kii de nit la benn xaritam bi nga xamante ni moom la amoon confiance loolu moo ko daal di liggéey moo daal di jox benn affaire bu nga xamante ne mu daal di koy naan si la transformé wu nekk jën waaye de kii du jën de nit la moom sax wax na ma ko mu ngi tudd Yaasin ki nga xamante ne mooy ñaaña mooy xale bi mu daal di ne ay yaay bul jaay jën bi de soo ko jaayee moom di nga ko lor de waaye nag ñenn si nga xamante ne mooy ful bi ñu daal ne xale bi lu muy wax nii kii xale bu ndaw mu daal di xam lii ñenn si nit yi daal di ne kii de day wax ay histoire nii rek kii de dafa daal di gént nii rek daal di wax ñëpp di ko jaafee kaf daal di ko jàppee foo waaye nag yaay ji moom xam na doomam bu baax bu mu gisee doomam muy insister te xam na ni doomam andi na kanam bu sérieux mu mel ni liy jooy waaye nag yaay ji daal di ne yow nga xam ne yaay ñaaña est-ce que wóor na que kii nit la rek moom ñaaña nag mu daal di ne yaay lu ma wax ni dëgg la de kii de nit dong la kii de da nga ko liggéey ba mu nekk jën waaye de nit la soo bëggee nag après dinañ ko xam yàggatul fii fi kanam waaye yaay ji nag bu mu déggee loolu daal di ne sama doom de lu nga wax dëgg la si kanamu ñëpp sama doom lu nga wax dëgg la de yow nag maa ngi soog a gëm ni que lu ngay wax dëgg la su fekkee nag dama jël kii daal di koy jaay dinaa jaay doomu aadama te dinaa ko sànq heure boobu nag fekk jën bi mu ngi daal di wër fi nga xamante ne moom mooy ndaal bu ndaw bi mu ngi rafet lool am ay écailles yu rafet mu daal di mel ni comme or ba loolu amee nag ki nga xamante ne moom mooy Nika mu daal di tourné si ful bi daal di leen ne man de jaayatuma jën bi mun ngeen dem waaye nag ful bi yëpp daal di mer lu tax parce que ki nga xamante ne moom mooy ñaangi lu mu wax yaagi ba yaagi daal di gëm loolu noonu ba tax ni yaagi jaayatul jën bi ñun si loolu la ñu mer waaye nag kenn nga xamante ne moom dafa bëggoon jën bi daal di ne yow est-ce que xam nga lu ngay wax est-ce que xam nga lu ngay def est-ce que xam nga jën bi soo ko jaayee mun nga si lekk ay millions te mun nga si génn si pauvreté bu nga nekk nii kii di ki nga xamante ne moom mooy Nika daal di koy ne ma loolu sama yoon neew si jën bi jaayatuma ko bu yóbboo mun ngeen dem waxee loolu nag ful bi yëpp daal di mer seen kanam daal di xonk ñi daal di mer waaye kenn ki nga xamante ne dafa nekkoon si ful bi mu daal di génn daal di koy ne comme que nga ne jaayoo jën bi boobaa di nga ko rëcc lool parce que jën bi mënoon nga si am xaalis bëri nga ne doo ko jaay nga daal di déglu sa doom di nga ko rëcc lool waaye kii di nga xamante ne mooy Nika faale ko mu daal di jël loxo ki nga xamante ne mooy ñaaña doomam mu daal di koy jël daal di ñuy dem mais nag bu ñu dem si yoon ñëpp daal di koy yuuxoo daal ne yow Petr nga ne doo jaay jën bi ko déglu nga sa doom rek ñëpp daal di koy yuuxoo waaye ak ñaaña nag bu ñu jëlee seen jën bi daal di dem yàggul rek ñett ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëggoon jën bi ñi daal di dajaloo mooy ñett ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon waxaale jën bi ñi daal di dajaloo si benn coin ba nga xamante ni si village bi la nekk mooy si dëkk bi foo xamante ne dafa calme amul benn bruit ñi daal di dajoo foofu noonu ñi daal di waxtaan seen bi ki nga xamante ne moom moo leen jiite moo leen xelal loolu mu daal di leen ne ki nga xamante ne moom mooy Nika moom ne dafa yor benn jën bu nga xamante ne bi su ko jaayee dinañ am xaalis lool tey nag
dañoo war a dem këram daal di sàcc jën boobu te fekkee dañoo dem pour naan day refité wala fu nga xamante ne day naan dafa ñuy tere jël jën boobu noonu kon boobaa dina ko rëcc lool. ba seen njiit bi waxee loolu nag yeneen ñaari daal di yëngal seen bopp mais keneen ki nag mooy ñaareel bi mu daal di ne waaw jën boobu dafa seer lool te suñ ko bàyyee mu ne du ko jaay kon boobaa dañuy pett lool tey moom dañuy dem si kër gi daal di jël jën bi su fekkee daf ñuy arrêté ñi daal di riposter parce que jën boobu dafa seer lool mun nañ ko jaayee ay millions te mun nañ teg waaye ñetteel bi moom mu daal di toog daal di xalaat parce que moom amoon na benn instant bi nga xamante ne wala benn jamono bi nga xamante ne dafa sonnoon lool kii di Nika moo ko doon jox lekk fekk heure boobu jëkkëram dafa dundul moo ko doon jox lekk moo ko doon jàppale parce que moom heure boobu dafa pauvroon lool te moom dafa bokkoon ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay ñoom ñoo bëgg teg plan pour jël nga xamante ne mooy jënd waaye moom dafa toog xalaat moom mën a du def lool day dem fi nga xamante ne moom mooy si Nika muy këram pour woo ko am na ñu nga xamante ne dañuy ñëw pour cambrioler wala pour ñëw ray la pour jël jën bi boobaa nag suñ la fi fekkee dinañu jël jën bi moom mu ne day dem pour woo ko fi nga xamante ne mooy Nika parce que Nika ku baax la daf ko doon jàppale ba loolu amee nag mooy ñetteel bi mu daal di daw fi nga xamante ne moom mooy këru Nika jaaykat bi nag mooy ku bëggoon jënd nga xamante ne mooy jën bi dawee fi nga xamante ne moom mooy kër Nika bu mu yéegee Nika daal di koy gis mu daal di koy ne waa yow lay def fii nii mais nag nga xamante ne mooy ñetteel jaaykat bi mu daal di tourner gauche daal di tourner droite mu daal di xool nga xamante ne ndax nit yi ñu ngi koy gis ndax amul kenn ku ko topp waaye kenn topp ko mu daal di koy ne daa am lu mu la ma ñëw wax tey nii du am importance tey nag da nga war a quitter fi nga xamante ne moom mooy dëkk bi parce que am na ñu nga xamante ne mooy ñu ñëwoon pour nga xamante ne bu nga demee marché bi mooy ñu ñëwoon pour jënd ñooñu da nga fi bugg ñëw daal di sàcc li nga xamante ne moom mooy jënd te suñ la fi fekkee ñoom nag ñu rey la mooy du dara si ñoom su fekkee nag da nga la fi fekk ak jën bi mun na la rey jël jën bi dem da jaaykat bi waxee loolu nag ki nga xamante ne moom mooy Nika mu daal di triste lool kanam mi daal di lewet mu daal di xool ki nga xamante ne moom mooy ñaaña fekk heure boobu ñaaña tam mu ngi triste lool mu daal di ne waa ñii dañoo bëgg sàcc jën bi mais nag ki nga xamante ne moom mooy jaaykat bi daal di koy ne waaw ñii de yamuñu sa si sàcc jën de waaye nag suñ la fi fekkee mënul la turaxal lool man de lu ma lay conseillé mu nga daal di génn nga xamante ne moom mooy dëkk bi nu mu mun a gaawee génn dëkk bi gaaw génn ko parce que ñoom tey su guddi da nga fiy ñëw te ñoom bu ñu doon waxtaan lool ñu ñoo nekkoon man moom ak keneen gaawal gaaw nga daal di génn dëkk bi waaye nag ba ki nga xamante ne jaaykat bi waxeelu noonu moom Nika mu daal di xool ki nga xamante ne moom mooy ñaaña waaye nag ñaaña dafa daal di yëkkati li nga xamante ne moom mooy kanam bi mu daal di xool yaayam mu daal di ne yaay kii lu mu wax dëgg la ñun dañoo war a génn dëkk bi Nika nag mu daal di nekk nga xamante ne moom mooy ñaaña wax nga dëgg moom Nika nag mu daal di gaawantu daal di jël li nga xamante ne moom mooy jën bi daal di koy def si benn ndaal waaye nag mu daal di jël benn saak daal di def lekkam yi daal di gaawantu daal di ne ki nga xamante ne moom mooy jaaykat bi merci waay jërëjëf yow moom am ñu say fay waaye kii di jaaykat bi daal di leen ne xamoon na ngeen di def da ngeen di yot nag kenn bu mu leen gis soo leen demee na ba fekk nit yi di leen gis kon boobaa di ngeen torox kon boobaa di ngeen yàqu waaye nag nañ dem si yoon bi dinaa leen protéger ba ngeen xamante ne di ngeen génn fi nga xamante ne moom mooy dëkk bi dinaa leen jéem a protéger ba ngeen génn waaye nag lu si gën a garaaw da ngeen di def ndànk kenn bu mu leen gis man nag maay ànd ak yéen waaye kii nga xamante ne moom mooy Nika ak ñaaña ñi daal di gaawantu gaaw daal di génn balaa nga xamante ne mooy guddi bi waaye nag ñi daal di départ heure boobu noonu ñi daal di départ ñi daal di génn fi nga xamante ne mooy seen kër waaye nag ñiy dox di dox ba mu guddi waaye nag ki nga xamante ne moom mooy yaayu nga xamante ne ñaaña mu daal di taxaw daal di tiit parce que heure boobu mu ngi commencé sori li nga xamante ne moom mooy dëkk bi mu daal di tiit lool parce que instant yi génn nañu dëkk bi waaye nag ñu ngi commencé dugg fi nga xamante ne mooy benn àll bi nag mu ngi lëndëm lool heure boobu nag ñoom nag seen sécurité rek mooy compté heure boobu nag protéger doomam rek moo nekkoon si bopp bi parce que heure boobu mu ngi commencé tiit lool parce que commencé na génn dëkk bi te heure boobu dafa guddi te àll bi ñu nekk dafa lëndëm lool garab yi ñuy bëri ba pare mu ñu ñëw kuk àll bu yéeme la sax ba ñu duggee si biir àll bi nag ñi daal di dox lu sori parce que heure boobu noonu àll baa ñu yéeme lool lu nekk mënoon na taxaw seen kanam daal di leen jommil wala ay animaux mun nañu ñëw daal di leen lekk kenn xamul mais nag ñuy doon tiit lool si biir àll bi ñi daal di dox si guddi si fekk àll mu ngi lëndëm lool amuñu sax torche ñuy dox di dox ba jékki-jékki rek ñi daal di gis nga xamante ne moom mooy benn mbaar waaye nag mbaar bi dafa yéeme lool parce que mbaar bi ñu ngi ko defaree ak ay bant mais mbaar bi ñoom ñu ngi koy séendee mais ñu ngi xool mbaar bi lii de ñun de am na fi ñuy dëkk parce que lii de guddi bi rek la ñu mën a tëdd fii nii parce que fii mënuñu fi toog parce que si àll bi la suñ fi toogee naan fii la ñuy dëkk kon boobaa du baax parce que dara mën nañu fekk fii daal la ñuy rey mais ki nga xamante ne moom mooy ñaaña bu mu xoolee li nga xamante ne moom mooy mbaar bi moom nag dafa vigilant lool mu daal di ne lii tam mën nañ fi tëdd mais nag pour guddi si rek mais nag pour toog fii nii non loolu mënul nekk su fekkee pour guddi si rek lañ si tëdd alhamdulilah mën nañ si tëdd ne la waaye ki nga xamante ne moom mooy Nika moom bu mu xoolee lool mu daal di xaw a soulager lool ñu daal di dem fi nga xamante ne mooy mbaar bi ñu daal di tëdd moom Nika nag malgré àll bi nu mu dangereux yëpp mu ngi tëdd di nelaw
ay bruit yoo nga xamante ne yu garaaw ñoo nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir àll bi ay yuuxu doo xam sax yéen genre yuuxu moom nag ak loolu yëpp muy daal di tëdd muy dem ni lii guddi bi rek la dinaa yeewu suba daal di dem fi nga xamante ne mooy fu mu war a dem. ba loolu jàllee nag si beneen côté bi ki nga xamante ne moom mooy Awa moom nag mu ngi si biir palais bi waaye nag moom day di wax lu ko neex saa su waxee la ki nga xamante ne moom mooy Kéba doomu buur bi moom nag lépp lu nga xamante ne moom Awa wax na ko rek da ngay daal di ngay def comme si Awa daf ko def benn affaire waaye nag lu si gën a garaaw moom ki nga xamante ne moom mooy Awa moom dafa jàppoon que moom mooy directeur fi nga xamante ne moom mooy village bi lu ko neex lay def moom nag mu ngi toog si benn siège bi nga xamante ne ay or la moom nag dafa bëggoon ay affaire alal lool ba tax moo tax mu daal di liggéey ki nga xamante ne mooy Yacine amee nag moom nga xamante ne mooy Awa mu daal di toog ay jour daal di convoqué ki nga xamante ne mooy yaay Yacine waaye nag yaay Yacine daal di gaawante daal di ñëw fi nga xamante ne mooy si palais bi bu mu ñëwee nag mu foog ne lu nekk li nga xamante ne Awa loolu la koy doy parce que heure boobu mu ngi yàqamti trop bu mu ñëwee nag Awa daal di koy ne yow yaayu Yacine comme que ñëw nga si palais bi daa am lu ma la bëggoon wax waaye yaayu Yacine moom moo dafa surpris parce que mu ngi xaar Awa daal di koy wax benn affaire boo xam ne da koy neex Awa daal di koy ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy togg si palais bi ñooñu seen togg ñuy togg neexul dara te yow xam naa ne yow da nga mën togg lool dama bëgg nag bis ni que tey nga daal di nekk si palais bi daal di may toggal may lekk waaye ki nga xamante ne moom mooy yaayu Yacine mu daal di choqué wu trop daal di tiit mu daal di ne ki nga xamante ne mooy Awa yow lay wax ni man maa ngi foog ne yow da ngay ñëw wax ma affaire bu nga xamante ne bu am importance la boo xamante ne daf may soxal nga daal di may ne ma ñëw di la toggal waaye ki nga xamante ne moom mooy Awa mu daal di koy ne man dama la woo fii pour jox la ay ordre waaye yow ma la fii pour sa avis danga may defal lu ma la wax parce que man maay ki nga xamante ne man maay jabaru buur bi defal ma lu ma la wax gaaw loolu nga am pour wax la. mu Awa nag daal di koy ne su fekkee nag da nga bañ yow yaayu Yacine kon boobaa dinaa la dàq fi nga xamante ne mooy si dëkk bi te boobaa wala sax dinaa la teg si prison yi parce que man lu ma wax rek buur bi moom da koy def waaye ki nga xamante ne moom mooy yaayu Yacine mu daal di noppi daal di taxaw benn instant daal di nangu mu daal di dem fi nga xamante ne moom mooy wàññi daal di toggal ki nga xamante ne moom mooy Awa waaye nag Awa dafa nekkoon xarit nga xamante ne mooy Yacine waaye yaayu Yacine mu musul gëm ni Awa dina ko def lii mu daal dem si wàññi daal di koy toggal mu ko toggalee ba pare instant boobu noonu ñi nga xamante ne ñooy toggkat yi ñoom na dañoo surpris wu lool parce que ñoom dañoo waaru dan lañu mën a gisee ki nga xamante ne benn maire nekk si waañ di togg ñoom nag mu daal di leen jaaxal lool waaye ki nga xamante ne moom mooy Awa loolu def ko dara yaayu Yacine nag bu mu toogee ba pare mu daal di dem si Awa daal di koy jox lekk bi Awa daal di lekk Awa daal di ngay ne affaire bi xaw na neex de léegi xam nga nañu def suba da ngay ñëw buy toogee benn instant rek kii di Awa daal di yónnee ay gardien fi nga xamante ne mooy yaayu Yacine mooy papa Yacine bi passé yaayu Yacine la yónnee waaye bii nii papa Yacine la daal di yónnee mu daal di woo papa Yacine daal di koy ne man de dama bëgg nga daal di ñëw fii daal di ñuy daggal fleur yi nga xamante ne ñoo nekk si jardin bi daal di koy defaat bu mu rafet ki nga xamante ni moom mooy papa Yacine daal di dégg lool daal di dem fi nga xamante ne moom la ñuy daggee fi nga xamante ne fleur yi mooy si jardin bi bu mu nekkee di nga xamante ne di dagg fleur yi si jardin bi rek kenn nga xamante ne si nit yi mooy si jardin yi daal di koy ne yow père yow looy def fii nii yow mag nga yow waroo liggéey yii nii waaye ki nga xamante ne moom mooy papa Yacine daal di koy ne man de Awa moo ne ma def lii de te man mënu ma si dara te man mënu ma ko bañ a def boobaa su ma ko bañee rek dina ma toroxal wala daal di may tëj te man bëgguma ko may tëj ba loolu amee nag fekk heure boobu noonu ki nga xamante ne mooy papa Yacine moom mu ngi sëgg di liggéey ba sonn heure boobu nag liggéeyam dafa nekk di métti loxoom di métti lool benn instant gaañ na sax boppam waaye nag naaj bi daal di tàmpe si kawam mu daal di sonn lool mu daal di ñàkk waaye ki nga xamante ne moom mooy Awa mu amul benn yërmande dafa bëggoon toroxal ki nga xamante ne mooy yaayu Yacine ak papa Yacine waaye nag bu mu loolu amee dëkk bi yóob daal di dajaloo parce que geste bi nga xamante ne Awa moom la def dafa metti waa dëkk bi ñi daal di ne Awa nan la mën a jëlee papa ki nga xamante ne mooy Yacine ak yaayu Yacine daal di leen toroxal ni wala daal di leen liggéeyloo te moom Yacine dafa nekkoon xaritam loolu nag mu jaaxoon waa dëkk bi yëpp waa dëkk bi daal di dajaloo bu baax ba ñenn si village bi dajaloo ba pare ak paa yoo xamante ne ñoo gën a mag si village bi ba ñu dajaloo ba pare ñu dajaloo si village bi mooy côté bi nga xamante ne moo gën a calme si village bi ñoom ñi daal di dajaloo daal di réunion ba ñuy réunion nag kenn si ñoom daal di ne ki nga xamante ne mooy Awa moom du ñuy traité di yoon moom dafa foog ni ñun ay jaam lañ dafa foog ni ñun ay jaam lañ ñun lépp lu mu wax rek da nga ko war a def keneen ki nga xamante ne dafa nekk si mbooloo mu daal di ne waaw loolu du yoon Awa lu muy def di yoon ñun da nga ko bàyyi si lu muy nekkee rek da nga ko bàyyi su muy lekkee moo tax muy def lu ko neex loolu du yoon waaye nag waa dëkk bi ñun dañoo mere Awa loo ba tax ñi daal di réunion pour dem fi nga xamante ne mooy si palais bi pour wax Awa ko lu muy def di yoon ba ñu diisoowee nag ñoom seen biir ñi daal di dem fi nga xamante ne mooy si palais bi ba ñu yéegee si palais bi ñi nga xamante ne garde yi ñi daal di leen yóbbu fi nga xamante ne mooy salle bu gën a mag si palais bi waaye nag ñi daal di gis ki nga xamante ne moom mooy Awa mu daal di toog si siège bi daal di sol nga xamante ne mooy couronne daal di nekk princesse buur bi ba nga xamante ne Awa ñëw na daal di toog fi nga xamante ne si siège bi
ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa dëkk bi ku gën a mag ci waa dëkk bi daal di jege Awa daal di koy ne yow Awa yow princesse bi nga xamante ne yow jabaru buur bi ñun de tey dañoo ñëw fii nii pour wax la affaire boo xamante daf ñu amoon solo lool loolu nag mooy yow Awa ñun de dañoo seetlu que depuis bu nga nekkee fi nga xamante ne mooy si palais bi yow jàppee ñu ay nit yow daal dañuy jàppee ay jaam ba tax ne lu la neex ngay def te loolu daf ñu metti lool suñu sañoon nag nga changé xoolal lu nga def papa ki nga xamante ne mooy Yacine ak yaayam te Yacine sa xarit la woon yow ñëpp xamoon que Yacine sa xarit la woon si biir dëkk nga daal di def ni papam ak yaayam loolu nag daf ñu metti loolu de suñu sañoon nag nga changé kii di Awa nag bu mu déggee loolu bu daal di mel ni lu mer daal di leen ndax di ngeen may wax lu nga xamante ne moom laay def man xam naa lu may def kon yéen di ngeen ma wax lan laay def bee woo nag ngeen noppi ngeen teg seen gémmañ ba Awa waxee loolu ki nga xamante ne moo gën a mag si dëkk bi te mu jege Awa mu daal di koy ne yow princesse ñun de ñëw ñu fii pour manquer la de respect de ku commencé gul sax wax Awa daal di koy coupé daal di koy ne noppi yow amoo loo wax yéen da ngeen ñàkk fayda lool ñun ñëw fii nii pour wax ma li nga xamante ne loolu laa war a def du ma leen déglu benn yoon bi yëgoo nag ngeen teg seen gémmiñ su fekkee da ngeen ñëw fii pour commander ma war wax lu nga xamante ne waroo leen ko wax ba mu mer boobaa di ngeen si jëlee ay conséquences di laa leen teg si sama prison yu nekk fii nii Awa nag dafa daal di rëy lool te loolu baaxul si nit moom Awa nag mu daal di ne génn leen palais bi te bëgguma leen gis yéen ñii nii da ngeen seytaane torop waaye nag ñoom nga xamante ne ñoom waa dëkk bi ñi daal di taxaw benn instant daal di xam kii de Awa ñun mënuñ si moom dara waaye nag affaire bi xamal la moo ngi doon waxtaan ak buur bi waaye nag kii di Awa moom nag daf ñu mel ni comme li ñuy xañ buur bi dafa daal di toog daal di ñuy dàq léegi waa dëkk bi nag ñi daal di génn nang si biir palais bi buñ génnee si biir palais bi ba pare ki nga xamante ni mooy waa dëkk bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo respecté woon Awa ñi daal di ne ki nga xamante ne mooy Awa kooku nekkatul ren kooku de ku bon la ku yées la parce que nu mu ñuy traité baaxul dara mooy ñoo xamante ne ñoo respecté woon Awa bu baax ñoom ñoo nekk di wax loolu léegi ay wax di nekk si dëkk bi ñëpp di wax si Awa parce que Awa jikko nu mu mel baaxul woon dara ki nga xamante ne mooy yaay Yacine ak papa Yacine ñoom nag dañoo toog di ñaan loo ñu ne seen doom fan la war a nekk moom Yacine parce que Yacine war na gaaw a ñëw parce que kii di Awa lu muy def si dëkk bi loolu du yoon seen doom yi war na Yacine war na gaaw a ñëw bu baax a baax seen doom Yacine fan la war a nekk ñi nekk di ñaan suba ngoon yàlla pour yàlla daal di leen àndil seen doom ba loolu amee nag si beneen côté bi mooy Nika ak Ñaaña ñoom nag heure boobu ñu ngi doon fanaan si nga xamante ne mooy si mbaar bi waaye nag moom Nika moom bu fanaanee si mbaar bi ba daal di yeewu doomam bi Ñaaña mu daal di koy ne yaay yoo xam nga ne mënuñu toog fii yàgg fii ñun dañoo war a dem parce que fii nii du suñu dëkkuwaay ñu ngi si biir àll bi waaye nag yaay gi daal di koy xool lool daal di koy yërëm mu daal di koy ne waaw wax nga dëgg de ñun mënuñu toog fii ki nga xamante ne mooy Ñaaña mu daal di koy ne yaay yoo xam nga ne suñu toogee fii duñu am lu ñuy lekk ba pare yaay yoo xam nga ne suñu toogee fii nii àll bi dafa lëndëm lool te animaux yi mun nañ ñëw daal di ñuy lekk wala dara mun nañ jëmal fii ñu daal di dee boobaa ñun dañuy sànk waaye nag heure boobu noonu jën bi mu ngi doon wër fi nga xamante ne moom mooy si biir ndaal bi jën bi mu ngi doon rafet lool ñoom ñaar nag ñu ngi doon waxtaan yi jékki-jékki rek fi nga xamante ne mooy mbaar bi mu commencé sedd waaye nag ñu jékki-jékki rek ab benn meer daal di ñëw fi nga xamante ne mooy si biir mbaar bi daal di apparaître daal di jël saa rek daal di ñëw par magie waaye nag bu mu ñëwee meer bi nag mu ngi yéeme lool karam baa ngi weex bët yi ñu ngi tàkk lu nga xamante ne moom mooy lu orange waaye nag mu ngi yor benn bant waaye nag meer bi daal di leen ne si voix bu nga xamante ni bu noppi la mu daal di leen ne bu leen tiit man de dama ñëw fii pour protéger leen li nga xamante ne lépp lu leen nar a dal bu leen tiit bu leen ragal dama ñëw fii rek pour protéger na waaye kii di ki nga xamante ne mooy Nika mu daal di koy ne loolu de dina ngi neex torop waaye nag dañoo bëgg nga jàppale ñu pour ñu daal di ñibbi fi nga xamante ni mooy suñu dëkk wala ñu daal di dem fi nga xamante ne mooy beneen dëkk ñu daal di fay toog waaye kii nga xamante ne mooy maire bi mu daal di koy ne man de yàlla moo ma yónnee dama ñëw pour ngeen ma wax li nga xamante ni lépp loo leen bëgg ma daal di leen koy defaral ki nga xamante ni moom mooy Nika mu daal di koy ne ñun de dañoo yor benn ndaal te ndaal bi dafa am benn jën waaye jën bi nag ab nit la dañ kaa liggéey mu daal di transformé nekk jën ndax mun nañ jàppale mu daal di nekk nit ki nga xamante ne mooy maire bi mu daal di koy ne waaw man mun naa leen jàppale loolu amul problème waaye nag da ngeen di def lu nga xamante ne loolu laa leen di wax soo leen ko defee rek affaire bi dina mujjee sotti moom Nika nag mu daal di mel maire loolu lan la war a doon wax ñu ko rek ñu ne soo leen ko waxee dinañ ko def incha allah maire bi daal di leen ne am na ñaar yu nga xamante ne su ma leen ko waxee liggéey bi nga xamante ne def nañ ko mooy jën bi boobu dina daal di toj premier bi mooy da ngeen di fexe dinaa leen jox benn genre sunguf waaye sunguf bi nag su ma leen ko joxee da ngeen koy jox ki nga xamante ne moom mooy jën bi soo leen ko joxee rek dina commencé transformé wu waaye deuxième bi mooy da ngeen di fexe kii di ki nga xamante ne moom mooy buur bi
mu daal di gis jën bi mooy mu daal di gis nga xamante ne mooy Yacine avant 7 jours su fekkee ne gisul Yacine avant 7 jours mooy jën bi kon boobaa Yacine day continuer nekk jën waaye su fekkee daf ko gis rek boobaa dina transformé wu te liggéey bi dina toj ñaar yi ngeen war a def waaye ki nga xamante ne moom mooy Nika mu daal di taxaw daal di poser question daal di ne ñun de ñu ngi fii nii te buur bi mu ngi si village bi te dans 7 jours nga ñu wax loolu dina yéeme de loolu nan la mën a demee te ñun xam ngi yoon bi kii di nga xamante ne mooy maire bi daal di leen ne léegi xamal na ngeen di def da ngeen ñëw ma wan leen yoon bi jël leen seen bagage ngeen ñëw ma wan leen yoon bi ma wan leen yoonu buur bi fu mu dëkk fan la ba loolu jàll nag maire bi daal di gaawantu daal di génn daal di leen wax yoon bii ngeen di jaar mais nag da ngeen di def attention parce que man lu may gis seen yoon bi loolu du yomb lool da ngeen di nag prudent soo leen dem nag da ngeen xam na ngeen di def jël leen yoon bi moo leen yëpp fi nga xamante ni moom la Yacine dëkk soo leen demee nag bu leen fàtte 7 jours ngeen am fexe leen ba buur bi gis li nga xamante ni mooy jën bi amay Yacine su ko gisee rek boobaa Yacine dina transformé nekk nit te boobaa da ngeen am ndam waaye nag maire bi daal di jig saare daal di disparaître kenn gisatu ko waaye kii di ki nga xamante ne moom mooy Nika mu daal di wax ki nga xamante ne moom mooy ñaaña maire bi lu mu wax dëgg la de waaye ñaañi daal di ko ne yaay ñun de dañoo war a gaawantu parce que ñun amatuñu temps 7 jours la ñu am te kii nga xamante ne mooy jën bi dafa war a transformé nekk nit gaaw balaa 7 jours nañuy gaawantu comme que kii yàlla jàppale nañu ba mu ñëw fii nii ñun nañ gaawantu dem ba loolu amee nag ñu daal di gaawantu daal di dugg si biir àll bi ñu daal di dem di daal di dox di dem àll bi nag muy lëndëm loolu ñuy traversé àll bi di dem jékki-jékki rek ñu daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy benn dëkk waaye nag ñoom heure boobu dañoo sonnoon lool parce que seen tànk yi mu ngi metti te ñu ngi yenn li nga xamante ne moom mooy jën bi mooy ndaal bi jën bi fa la nekk ñu ngi koy yoon yenn moom Nika waaye nag bi ñu demee ñu daal di gis bi nga xamante ne benn dëkk waaye nag dëkk bi dafa rafet lool si dëkk bi nag si côté boobu noonu côté bu ëpp espace bi fa la palais bi nekk palais bi mu ngi rëy lool tamit waaye nag dëkk bi da ngay sentir que dëkk bii nii dafa neex dafa am jàmm waaye nag au contraire dëkk bii nii awa yàqu na ko lool parce que awa lu ko neex la doon def loolu amee nag ki nga xamante ni moom mooy Nika mu daal di jege pour dem palais bi waaye nag mu daal di dégg ay baat yu nga xamante ni si suuf parce que ñëpp instant yi ñuy doon taxaw di xool palais bi góor yëpp waa dëkk bi yëpp mu daal di dégg ay baat si suuf ñuy wax si suuf waaye nag moom xamul loolu lan la waaye nag ba loolu amee mu daal di jege fi nga xamante ne mooy palais bi pour dugg si nga xamante ne mooy si bunt bi kenn si garde yi daal di koy ne yow foo jëm ak fi nga xamante ne mooy sa ndaal bi mu daal di leen ne man de dama ñëwoon fii pour gis buur bi te urgent la ngir yàlla jàppale leen rek ma gis buur bi daaw lu ma ko war a wan daaw lu ma ko war a wan waaye ki nga xamante ne mooy garde yi daal di koy ne léegi yow da nga bëgg a dugg ci palais bi sans autorisation loolu nu mu mën a nekk ndax xam nga invitation mu daal di leen ne aw ma invitation rek mais nag ci urgent la daaw lu ma bëgg wax buur bi te nu ma bëgg ngeen jàppale ma waaye kenn si garde yi daal di ne waa léegi xam nga na ngay def da ngay bàyyi ma dugg dem wax ak buur bi su dee ma bàyyi la nga bàyyi la bu mu duggee nag moom ki nga xamante ne mooy garde bi mu daal dagee ki nga xamante ne moom mooy awa mu daal di koy ne yow garde looy defee garde bi daal di koy ne dafa am ñoo xamante ne dañoo ñëw si bunt bi te dañoo bëgg dugg ay invité lañ xaw ma ndax dañ leen invité xaw ma ndax invité ñu leen waaye nag dañoo ñëw pour bëgg dugg fi nga xamante ne mooy palais bi ñu ne c'est urgent dañoo bëgg wax ak buur bi ki nga xamante ne mooy awa daal di ne waaw yow ñooñu invité wu ñu leen ba pare ñu bëgg dugg loolu nan la mën a nekkee fii ku ñu invité wu du dugg si palais bi mu awa dafa bëgg rëy dafa bëgg garaaw mu daal di wax loolu waaye garde bi daal di koy ne ñoom ñu ne dafa urgent de dañoo bëgg bu gis buur bi urgent dañoo bëgg gis buur bi léegi su fekkee mun nga leen bàyyi rek ñu daal di ñëw waaye kii di ki nga xamante ne moom mooy awa mu daal di reetaan mu daal di ne fii balaa kenn di gis buur bi ma leen njëkk a gis wax leen ñu ñëw wax leen ñu dee année ki nga xamante ne mooy Nika ak ñaaña ñu daal di dugg garde yi daal dina yëwu si nga xamante ne moom mooy awa waaye nag bu ñu yéegee awa daal di ne yéen loo leen di def fii si biir palais bi ak koo leen di seet waaye kii di ki nga xamante ne moom mooy Nika mu daal di daal di teey daal di ne yow ki nga xamante ne yow yaay jabaru buur bi man de manqué wu ma la respect benn yoon dama ñëw fii pour dayee ki nga xamante ne moom mooy buur bi sa jëkkër dafa am lu nga xamante ne dama ko bëgg wax taamu audience bi nga xamante ne dama ko bëgg wan parce que lu ma ko bëgg wax dafa am urgent dafa am solo lool waaye kii di ki nga xamante ne moom mooy aw mu daal di koy ne waa yow lan nga bëgg wax ki nga xamante ne moom mooy sama jëkkër mooy buur bi loolu wax ma ko ba pare kii di nga xamante ne moom mooy Nika mu daal di koy ne loolu de buur bi rek laa ko mën a wax parce que man ak buur bi rek ñoo mën a waxtaan affaire boobu noonu te loolu dafa am solo lool waaye kii di ki nga xamante ne moom mooy awa mu daal di mer ci kii lu mu ko wax mu daal di ne yéen da ngeen ma bëgg a yëpp wala da nga ma bëgg manqué respect wala fii sama palais la doo ñëw sama palais rek nga may manqué de respect wax ma looy doyee buur bi wala nga génn si biti waaye ki nga xamante ne moom mooy Nika mu daal di koy ne bëgguma la manqué respect de mais loolu mënu ma ko def man dama bëgg nga woon ma ki nga xamante ne mooy sa jëkkër dama ko soxla lool pour wax ak moom waaye ki nga xamante ne moom mooy awa
mu daal di mer daal di ne garde jàpp leen ñii ngeen daal di génnee si biti parce que ñii dañoo réew dañoo manqué respect ñii ne amuñu benn yar waaye nag gaar gi daal di gaawante daal di jàpp ki nga xamante ne mooy Nika bi ñuy yóbbu Nika nag ki nga xamante ne moom mooy ñaaña daal di wax ki nga xamante ne moom mooy Awa doo jàppale sama yaay moom dafa am soxla rek ndax mu ngi ko jàppale ki nga xamante ne mooy Awa mu ne ko noppil yow xale bu waw gar nga tëjal sa gémmañ bu mu waxee loolu ñu daal di jàpp ki nga xamante ne mooy Nika ak ñaaña ñu daal di leen génnee si biir palais garde yi génnee ki nga xamante ne mooy Nika ak ñaaña doomam ñi daal di génn daal di éloigné fi nga xamante ne moom mooy palais bi waaye nag ñi daal di dox tuuti ki nga xamante ne mooy ñaaña mu daal di nekk ki nga xamante ne mooy yaayam yaay léegi génnee nañ fi nga xamante ne moom mooy palais bi fan la ñuy dem te instant yi 7 jours rek moo ñuy dese ki nga xamante ne moom mooy maire bi wax nañu que jën bi kii da ko war a gis buur bi te instant yi ni ñun am nañu problème léegi lan lañu war a dem yaa ngi daal di koy ne ñun de ki nga xamante ne moom mooy yàlla dinañu protéger comme que jàppale nañu ba boole nañ benn maire léegi nag yàlla dinañu jàppale ñun nañu wàkkeeru si yàlla rek lépp ñu baaxu si loxo yàlla waaye nag bu loolu amee ki nga xamante ni moom mooy ñaaña mu daal ne yaay léegi fan lañu war a dem yaay ji mu ne ko kaa ngi dem toog fële si côté garab bi bu nga xamante ne dem nañ fi nga xamante ne si côté garab bi ñu daal di toog daal di noppi benn groupe nga xamante ne ay góor yi nga xamante ne ñu nekk si dëkk bi ñu sonnoon lool ki nga xamante ne mooy ñaaña ak Nika ñi daal di noppi nag daal di déglu ñu nga xamante ne mooy xale yu góor yooyu noonu xale yu góor yooyu daal di ne ñun de ki nga xamante ne moom mooy jabaru boobu kooku dafa soxor lool kooku dafa ñu jàppee comme ay esclave waaye nag moom dafa xamul pourtant nag ku fi njëkkoon nekk kooku moo gënoon quoi parce que kooku au moins dafa doon reetaan dafa nekkoon ku baax te ñoom ñaar ñoo doon ànd ñoom ñaar ay xarit lañu loolu nag bu mu amee ñu daal di toog benn instant gisatuñ ki nga xamante ne moom mooy xaritam loolu nag jaaxal nañu lool te soo xoolee dafa mel ni comme ku liggéey ki nga xamante ne moom mooy buur bi moom nag lépp lu mu wax buur bi moom buur bi da koy def loolu nag mu jaaxal ñu lool te instant ni ñun dañoo sonn ut nañu solution ba sonn amuñu solution waaye nag ba waa ki dëkk bi waxee loolu ki nga xamante ne moom mooy Nika ak ki nga xamante ne moom mooy ñaaña bu ñu déggee loolu ñaaña daal dina yaayam mu mel ni kuy reetaan yaay ngi dégg ñu li ñuy wax yaay ñi nag mu daal dina ñaaña waaw dégg naa leen de léegi nañu noppi rek léegi xam na la ñuy def dañu daal ut benn solution dañu daal dem si nga xamante ne moom mooy yaayu ak papa ki nga xamante ne moom mooy Yaasin ba ñu waxee loolu nag ki nga xamante ne moom mooy Nika mu daal di jóg daal di dem si nga xamante ne moom mooy waa dëkk bi daal di laajte ay groupe nga xamante ne ay xale yu góor mu daal di leen laaj man de damay laaj fi nga xamante ne moom mooy yaayu ak papa Yaasin fi ñu dëgg waaye ki nga xamante ne moom mooy xale yu góor yooyu nag ñenn si xale yu góor yi daal di koy ne côté bële la de soo avancé ne si kanam ne rek di leen gis waaye nag da ngay def attention de parce que am na ay garde yu nga xamante ne garde awa yi yooyu soo deful nànk rek suñ la gisee soupçonné la rek nga xam ne yow foofu ngay dem rek dañ lay daal di jàpp waaye nag ki nga xamante ne moom mooy Nika mu yàlla daal di koy yombal mu daal di dem ba daal di yéeg bu mu yéegee nag fekk kër gi mu ngi daal di yaatu lool am ay mbaar waaye nag ñu daal di koy joxoon ñu ne ko fële la mu daal di dem daal di fëgg bu mu fëggee mu daal di gis ki nga xamante ne mooy papa ak yaay nga xamante ne mooy Yaasin seen kanam baa ngi lewet lool ñu ngi sonn parce que dañoo doon liggéey si nga xamante ne mooy si pale bi sonn lool awa da leen toroxal lool bu mu ko gisee nag ki nga xamante ne mooy yaay Yaasin ak papa Yaasin ñu daal di koy ne yow xale bu jigéen yow yaa doon fëgg fii de lan nga bëggoon kii di Nika daal di leen ne man de dama ñëw pour wax ak yéen comme que yéen ay papa ak ki nga xamante ne yaayu Yaasin dama ñëw pour wax leen benn affaire bu am solo mooy ki nga xamante ne mooy seen doom kooku deewul kooku de dañ ko liggéey ba mu daal di nekk benn jën waaye deewul benn yoon waaye ki nga xamante ne mooy papa Yaasin ak yaay Yaasin ñi daal di waaru daal di xoolante seen biir daal di choqué wu ñi daal di tiit daal di ne loolu nu mu nekkee ki nga xamante ne mooy Nika daal di leen ne kooku deewul dañ ko daal di liggéey mu daal di nekk jën affaire bi daf ñu jaaxal lool. waaye ki nga xamante ne mooy Yaasin ba nga Nika waxee loolu mu daal di ne yow Nika loolu nu mu mun a nekkee Nika daal di koy ne affaire bi noonu la nekkee de comme nu mu la waxee rek dañ ko transformé def ko jën waaye ki nga xamante ne mooy papa gi bu mu déggee loolu mu daal di bouleversé wu lool daal di ne ki nga xamante ne moom mooy Awa man xamoon naa ni moom deful jàmm parce que lii nii may gis nii parce que nekkul neen quoi dem naa wax ak buur yi ba sonn waaye buur yi moom dégguñu ki nga xamante ne moom mooy yaay ki nga xamante ne moom mooy Yaasin mu daal di ne billaahi man de daf ma traité ki nga xamante ne comme toggukat yóbbu na ma fii nii pour ma koy toggal affaire bi métti na ma lool moom nag mu ngi mel ni comme mooy Yaasin nekk ñu ay xarit waaye nag comme que moom moo def lii Yaasin dina ko digaale ak ñun waaye ki nga xamante ne moom mooy papa Yaasin mu daal di ne ñun de benn affaire rek lañ mën a def mooy ngi daal di dem si buur bi waaye Nika daal di leen ne su ma sañoon nekk ngeen jàppale seen doom parce que seen doom ñun de dañoo dajeeg benn maire bi nga xamante ne daf ñu ne seen doom je dafa war a gis ki nga xamante ne moom mooy buur bi da ko war a gis waaye nag su toogee 7 jours buur bi gisu ko du mus a transformé wu nekk nit boobaa nii lay deewee ak jën
te loolu day metti lool ci moom nañu fexe ba buur bi gis ko balaa 7 jours ki nga xamante ne moom mooy papa gi daal di ne am na benn moyen bu nga xamante ne mën nañu gis buur bi te duñoo war a gaaw comme que 7 jours lañu am papa Yacine nag mu daal di ne am na ku nga xamante ne gis naa ko de mooy ki nga xamante ni moom mooy andil huile d'olive ki nga xamante ne moom mooy buur bi kooku nag suñu demee si moom dinañu jàppale lool parce que kooku rek la awa autorisé muy daal di dugg si nga xamante ne mooy si palais bi parce que moom chaque jour day andil huile d'olive bu nga xamante ne bu pure bi moom la koy jox ki nga xamante ne moom mooy buur bi te buur bi dafa bëgg huile d'olive kooku rek la awa autorisé mu nga xamante ne moom mooy dugg si biir palais bi te kooku suñ ko gisee mën nañu jàppale ba paa bi waxee loolu nag ki nga xamante ni moom mooy nigaa daal di ne waa amul problème kon war nañ fa dem de waaye nag moom paa bi ak mère bi ñoom nag ñi daal di toog benn instant fi nga xamante ne si biir kër gi si biir néeg bi ñu daal di waxtaan seen biir daal di ne mën da xamoon naa ne sama doom deewul ki nga xamante ne moom mooy yaay gi daal di mel ni lu soulagé mais nag xelam ba léegi desul si nga xamante ne moom mooy doom bi daal ne kii awa lu mu def sama doom de metti na ma lool waaye kat dina ko diggaale ak ñun waaye nag bu loolu amee ki nga xamante ne moom mooy papa Yacine ak yaay Yacine ñi daal di gaawante nga xamante ne dem si nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne mooy andi huile d'olive buur bi bu ñu yéegee si moom nag ñu daal di kay ne ñun de dañoo am benn problème boo xamante ne war nañ ko expliquer problème boobu nag bu am solo lool ki nga xamante ne moom mooy jabaru buur bi moo daal di liggéey suñu doom daal di koy def jën loolu nag mu nekk lu ñu jaaxal lool parce que suñu doom bi nu mu jég saay rek disparaître kenn gisatu ko kenn xamul ndax dee na kenn xamul daf kii loolu daf ñu metti woon lool ba tax na ñu daal di ñëw si yow parce que nu mu liggéeyee suñu doom tamit loolu yombul mu daal di liggéey suñu doom ba buur bi daal di nga xamante ne génnee xelam ki nga xamante ne moom mooy suñu doom loolu daf ñu metti lool te suñu sañoon nga ñëw nga jàppale ñu parce que yooyu yaay ki nga xamante ne yooyu yaay yóbbul huile d'olive fi nga xamante ne moom mooy buur bi te ñun si yow rek lañu mun a ñëw waaye ki nga xamante ne moom mooy paa bi mu daal di leen ne man de des fois dama doon dégg ay rumeur yu nga xamante ne si biir palais bi ay rumeur yu nga xamante ne comme genre loo wax yooyu la waaye nag man affaire bi man gëmuma ko woon sax à 100% parce que loolu sama yoon nekk si woon waaye comme que wax ngeen ma lii dinaa leen jàppale waaye ki nga xamante ne moom mooy yaay Yacine mu daal di nekk ki nga xamante ne mooy paa bi est-ce que wóor na est-ce que ki nga xamante ne mooy awa moom su yëgee lii duñu daal di jàpp daal di ñuy pine wala daal di ñuy tëj est-ce que wóor na loolu wala yow du la dàq sa liggéey rek su yëgee lii ki nga xamante ne moom mooy paa bi daal di koy ne nañ jéem rek comme que instant nii wax ngeen que 7 jours moo leen dese nañ jéem a dem rek pour mu gis buur bi pour nga xamante ne seen doom dina gaaw a transfert nekk nit loolu moom moo gën si yéen nangu naa pour jàppale leen. paa bi nag daal di leen ne waa léegi dafay def benn plan da ngeen may jox ki nga xamante ne moom mooy jën bi ma daal di koy yóbbu fi nga xamante ne moom mooy ci palais bi soo leen ko joxee na ma yóbbu ko si palais bi man gëm naa ni ki nga xamante ne moom mooy buur bi dina ko gis parce que man am naa pexe yoo xamante ne su ma ko defee rek buur bi dina ko gis ki nga xamante ne moom mooy yaay Yacine ak papa Yacine ngi daal di am courage daal di koy jox li nga xamante ne moom mooy jën bi waaye nag ki nga xamante ni moom mooy paa bi mu daal di gaawantu gaaw daal di sol yërëm daal di dem fi nga xamante ni moom mooy si palais bi bu mu yeggee nga xamante ne si bunt bi garde yi daal di koy arrêté daal di koy ne waaye fooy dem heure bi tey waroo andi li nga xamante ne moom mooy huile d'olive waaye nag kii ki nga xamante ne moom mooy paa bi daal di leen ne man ne dama andil benn cadeau gi nga xamante ne moom mooy buur bi dama bëgg ngeen bàyyi ma paa bi nag daal di wax bi nga xamante ni garde yi bàyyi na ko waaye nag paa bi daal di dugg si palais bi daal di réussir dugg si palais bi bu mu duggee si palais bi ba pare daal di mel ni kuy laaxatu nga xamante ne moom mooy awa parce que awa su ko gisoon rek loolu plan am day yàpp mu daal di laaxatu daal di dox fi nga xamante ne moom mooy si ruqu palais pour awa bu mu ko gis bu muy dox noonu si ruq bi rek fekk ki nga xamante ne moom mooy yaayu ki nga xamante ne mooy Yacine mooy woon toog si ginnaawam waaye nag bu ñuy dox di dox mu daal di làqatu fekk heure boobu noonu buur bi mu ngi soog a yeew waaye buur bi nag daal di wàcc si escalier yi daal di ñëw rek daal di romb fi nga xamante ne moom la ki nga xamante ne moom mooy paa bi taxaw rek paa bi daal di taxaw si kanam buur bi daal di na buur bi yow ki nga xamante ne yow yaay buuru dëkk bi tey nag dama la andi benn cadeau bu nga xamante ne soo ko gisee di nga kontaan lool buur bi nag mu mel ni comme li nga xamante ne dafa xaw a kontaan quoi parce que heure boobu dafa yeewu mu daal di dégg lool daal di koy ne ban genre cadeau nga ma andil bi daal di jékki-jékki rek daal di génnee li nga xamante ni moom mooy jën bi waaye nag jën bu doore bi la daal di génnee fekk heure boobu jën bu ñuy rafet lool mu daal di koy téye fi nga xamante ne moom mooy si loxoom parce que heure boobu kii da ko war a gis mooy buur bi waaye nag bu mu génnee jën bi buur bi daal di fixé li nga xamante ne mooy jën bi bët yi daal di gën a rëy lool buur bi daal di mel ni comme lu tiit bu mu xoolee jën bi lu yàgg mu daal di jël jën bi daal di koy jël daal di koy càpp daal di koy téye si loxoom waaye nag mu yàgg lool jékki-jékki rek mu daal di am benn lumière bu nga xamante ni day daal di leeral palais bi yëpp moom jën bi nag mu daal di commencé di leer bu nga xamante ni kenn mënu ko xool parce que leeraay boobu dafa am doole mu commencé leer rek
nga xamante ni mooy jën bi nga gis mu commencé di changer si kanamu ki nga xamante ne moom mooy roi parce que heure boobu roi bi gis na ko te maire bi lu mu leen waxoon roi bi su ko gisee rek dina transformer nekk nit roi bi nag di ko xool jékki-jékki rek mu daal di transformé wu rek daal di nekk nit bu nga xamante ne bu rafet lool comme bu mu meloon moom nag ki nga xamante ne mooy Yacine mu daal di nekkaat nit daal di surpris wu daal di xoolaat palais bi daal di surpris wu daal di tiit daal di ne waaw lii de moom yéeme na de nga xamante ne moom mooy yaayam nag bu daal di ne sama doom ñëwaat nga de kon de léegi nekkaat nga nit sama doom yaa ngi daal di mel ni luy jooy waaye ki nga xamante ne moom mooy Yacine mu daal di tourné si yaayam tamit mu daal di jooy moom tamit ki nga xamante ne moom mooy buur bi daal di kontaan daal di reetaan boo xamante ne gëjoon na ko reetaan depuis ki nga xamante ne kii bu mu disparaître Yacine ba léegi reetaan boobu daf ko gëjee reetaan mu daal di reetaan yi métti ki nga xamante ne moom mooy yaay tamit mu daal di kontaan buur bi nag mu daal di jege ki nga xamante ne moom mooy jabaram mooy Yacine mu daal di koy ne yow sama jabar yow de seet naa la ba sonn muy nii yaa ngi doog a ñëw kon danga la transformé nekk nga xamante ne moom mooy jën lii de garaaw na de ku la ko war a def loolu de nar na yéeme lool man tamit maa ngi jégalu lool parce que sa papa ak sa yaay man de sama jabar bi nga xamante ne moom mooy awa kooku mu yëngu woon naa ko takk sax mooy sa xarit boobu noonu moom de moo tax bu ma toroxal nga xamante ne sa yaay ak sa papa sa yaay de dafa ñëw fii nii di togg waaye sa papa dafa ñëw fii di def affaire gardiennage te loolu daf ma métti woon lool maa ngi lay ñaan nag nga jéggal ma bu baax a baax parce que man foogoon naa ni yow da nga daal di dee wala kenn gisatu la moo tax ma daal di toog triste nag affaire bi daal di may jàpp lool waaye loolu yëpp ndax awa waaye nag kii di ki nga xamante ni moom mooy Yacine mu daal di toog benn instant daal di triste moom tamit si lu ñuy def papam ak yaayam waaye nag benn instant dafa daal di toog daal di choqué daal di nekk ki nga xamante ne moom mooy jëkkëram mooy buur bi daal di koy ne loolu yëpp du sa coobare lii yëpp awa moo ko teg awa moo daal dem daal di lay liggéey pour yow nga daal di koy bëgg daal di koy takk ba pare lu mu bëgg rek nga daal di koy def waaye nag heure boobu noonu yow mënoo woon def dara parce que dala takk waaye nag buur bi bu mu déggee loolu mu daal di mel ni lu mer daal di surpris wu daal di ne kon awa moo def lii waaw baax na kii di ki nga xamante ne moom mooy buur bi daal di wax ki nga xamante ne mooy yaay Yacine ak papa Yacine maa ngi leen di ñaan ngeen baal ma de maa ngi leen di ñaan ngeen jéggal ma parce que lu ma leen def dafa metti lool waaye ki nga xamante ne mooy yaay ji ak papa gi Yacine ngi daal di koy ne non amul problème yow ameloo ñu àq waaye buur bi daal di leen ne waaye nan ngeen xamee que kii jën bi moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Yacine waaye nag ki nga xamante ne moom mooy papa Yacine daal di leen ne ñun ne dafa am benn xale bu jigéen nga xamante ne mu ngi tudd Nika ak doomam nga xamante ne mu ngi tudd Ñaaye ñoom nag ñoo yoroon ki nga xamante ne moom mooy jën bi te ñoom ñoo découvrir lu nga xamante ne que jën bii nii kii du jën kese waaye kii nit la ñoom ñoo ñu daal di jàppale buur bi daal di leen ne kon ñoo ñoo tax sama jabar daal di ñëwaat kon ñoo ñoo sacrifier seen dund ba sama jabar daal di ñëwaat ki nga xamante ne moom mooy papa ji daal di koy ne waaw ñoom ñoo sacrifier seen dund ba sa jabar daal di ñëwaat buur bi daal di leen ne waaw ñooñu baax nañu de waaye ñooñu instant fan lañu nekk nii ki nga xamante ne moom mooy papa yi daal di leen ne ñooñu instant yi ñu ngi sama kër di noppale parce que instant dañoo sonn buur bi daal di woo garde yi daal di leen autoriser ñu daal di woo ki nga xamante ni moom mooy Nika ak Ñaaña bu ñu woowee ki nga xamante ne moom mooy Nika ak Ñaaña en attendant buur bi daal di jéggaluwaat bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy yaayu ki nga xamante ne mooy Yacine ak papa yi parce que heure boobu noonu buur bi dafa daal di mer lool loolu jàllee nag moom buur bi mu daal di autoriser ki nga xamante ne mooy yeneen garde yi ñu daal di dugg si nga xamante ne moom mooy appartement ki nga xamante ne moom mooy awa ñu daal di koy andi waaye nag ki nga xamante ne moom mooy awa moom nag seet nañ ko ba sonn fi nga xamante ne mooy si appartement bi gisuñu ko parce que buur bi heure dafa meroon lool ñu daal di seet awa si appartement ba sonn gisuñu ko waaye nag ki nga xamante ne moom mooy garde yi daal di ñëw si buur bi daal di ne yow buur ñun de seet nañ awa ba sonn xamante ne gisuñu ko de si xamante ne moom mooy palais bi waaye nag heure boobu buur bi dafa daal di mer lool parce que instant boobu noonu dafa yàqati mooy gis awa daal di ne waa awa moom nan la def ba rëcc fii nii mais buur bi comprendre na xam na ni awa instant nii xam na ni lan moo koy xaar waaye nag bu loolu jàllee buur bi daal di wax garde yi daal di dem si dëkk bi pour képp ku nga xamante ni day jàppale awa rek dina ko jàpp dina ko tëj ak képp koo xamante ne day jéem a nëbbu awa rek si dëkk bi dina ko jàpp dina ko tëj képp koo xamante ne dina ko gis rek naka andi fii nii xamante ne si palais bi. waaye nag moom buur bi mu daal di ne na ngeen dem fi nga xamante ne moom mooy si àll yi ngeen daal di koy seet bés boo leen ko gisee rek ngeen daal di koy andi parce que moom mi lu mu def dafa yéeme lool. nakate instant boobu noonu awa dafa daal di daw fi nga xamante ne mooy si àll bi si meer bi nga xamante ne moom moo liggéeyoon kii di Yacine mu daal di koy def jën mu daal di dem fi nga xamante ne si meer bi mu daal di ne meer bi man de dama ñëw fii nii pour nga daal di may reyal ki nga xamante ne moom mooy Yacine ak buur bi boobaa man maay toog si nga xamante ni
man maay toog fi nga xamante ne mooy si palais bi boobaa maay diriger dëkk bi waaye ki nga xamante ne mooy maire bi mu daal di ñàngal daal di koy xool mu ne loolu nga bëgg mu daal di koy waaw loolu laa bëgg mu naan nga ok maire bi daal dugg fi nga xamante ne mooy si mbaar bi daal di koy jox benn affaire bu nga xamante ne bu affaire bu ñuul la benn saak maire bi nag daal di koy ne lii de soo ko jëlee soo demee ba foofu noonu nga daal leen koy jox rek wala nga daal leen nga wan ñoom dinañ daal di faatu waaye nag su fekkee da ngay dem kenn bu mu la woo nga daal di tourner bés boo tourner rek dina am benn musiba bu la dal bés boo tourner rek dina am benn musiba bu la dal. loolu jàllee nag ki nga xamante ni moom mooy awa maire bi lu mu ko wax nag mu daal di jël lu nga xamante ne moom mooy pochette bu ñuul bi daal di dox fi nga xamante ne mooy si àll bi muy dem nag di dem jékki-jékki rek mu commencé dégg na ay baat yu nga xamante ne ñu ngi wax ak moom yow awa bu baax bi yow princesse bu baax bi tournel ma wax la benn affaire waaye nag moom mu daal di surpris loolu daal di ne waa kan mooy wax nii mu daal di xalaat maire bi lu mu ko waxoon daal di ne du ma tourné benn yoon waaye nag mu daal di doxaat ci kanam moom nag dafa bëgg ay affaire wax yi neex ay wax yooyu noonu quoi mu daal di déggaat benn affaire bu koy ne yow princesse bu baax bi yow de ñun de xam nañ yow la ñu bëgg te yow la ñu bëgg nga doon suñu princesse tourné nga xool loolu nag mënatul résister affaire bi mu daal di tourné rek daal di gis benn affaire bu nga xamante ni affaire bu ñàng sax affaire bi nag mu daal di koy mbéj ki nga xamante ne moom mooy awa mu daal di dof daal di daanu daal di dof waaye nag lu si gën a garaaw mu daal di jóg daal di commencé di reetaan waaye nag kanam bi mu ngi daal di ñàng daal di ñu doo xool moom nag ki nga xamante ne moom mooy awa mu daal di perte xelam amatul sax xel mu ngi mel ni ku nga xamante ne ku réer waaye nag dafa mel ni li nga xamante ne maire bi loolu la ko waxoon moo daal di këpp si kawam ku soo tourné rek musiba bu mag moo lay dal loolu nag mu daal di këpp si kawam moom ki nga xamante ne moom mooy awa liggéey bu mu defoon nga xamante ne moom mooy yaasin mu daal di këpp si kawam mu daal di dof bu loolu amee nag mu daal di daw si àll bi nga xamante ne yegg na si biir palais bi nga xamante ne mooy gardien ñu daal di koy bugg arrêté waaye nag mu daal di daw daal di fël gardien daal di dugg si palais bi mu duggee si biir palais bi nag mu daal di yuuxu fooyu metti waaye nag kenn faalew ko mu daal di génnaat fi nga xamante ne moom mooy palais bi mu daal di dawaat nu mu doon dawee nag daal di jéggi benn tali rek am benn oto bu nga xamante ne danoo romb rek waaye borom oto bi balaa mu doon freiné rek mbëkk na ki nga xamante ne moom mooy awa daal di daanu deret bi yëpp daal di tudd si suuf waaye nag ñi nga xamante ne dañoo fekkee woon scène bi ñu daal di waaru loolu daal di triste ñenn nga xamante ne moom ñoom ñoo fekkee scène bi ñi daal di ne kii de lii baax na si moom parce que mbugal la woon comme que dafa liggéeyoon ki nga xamante ne moom mooy Yaasin mu daal di jël place lii mbugal bu nga xamante ne yàlla moom la ko jox waaye nag ñu toog benn instant rek ki nga xamante ne moom mooy awa daal di ñàkk bakkanam si beneen côté bi nag ki nga xamante ne moom mooy roi bi mu daal di kontaan lool si nga xamante ne moom la Nika ak ñaaña def waaye nag moom instant boobu noonu moom buur bi dafa daal di organiser benn fête li nga xamante ne moom mooy ñaaña ak Nika ñoom li ñu def noonu ñoom moo tax mu organiser fête bi waaye nag lu si gën a garaaw moom mi nga xamante ne moom mooy Yaasin moom tam dafa kontaan benn heure waaye buur bi nag mu daal toog benn instant daal di woo ki nga xamante ne mooy Nika ak nga xamante ne mooy ñaaña daal di leen ne man de maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm su fekk woon yéen kon heure yi du ma gis sax sama jabar ndaxte kii di awa moom dafa soxor daal di ma xañ sama jabar waaye yéen a tax ma daal di gis sama jabar maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm waaye de kii nga xamante ne moom mooy Nika daal leen ne yow buur ñun de dañoo def lu gën rek parce que sama doom lii yëpp sama doom la sama doom su waxu woon kii nit la kon heure yi nii demee na neneen mais nag santal sama doom bu baax parce que moom nag moom daal di jàppale ba mu xam ne que kii nit la waaye kii du jën kese waaye buur bi daal di ne yéen da ngeen sacrifier seen dund pour sama jabar waaye nag kontaan noonu bu baax si yéen ñi nga xamante ne moom mooy Yaasin mu daal di ne yéen daal jàppale wooree ma kese de waaye daal da ngeen ma delloo nga xamante ne sooy sama dund ba daal ñëwaat sama kanam jëkkër waaye nag kii di buur bi daal di leen ne man daal dinaa leen jox benn kër bu nga xamante ne di ngeen si dëkk te soo leen si dëkkee nag dinaa leen boore ay nit yu nga xamante ne dinañ ñëw di leen liggéey dinaa ubbil benn commerce boo xam ne da ngay investir te doo ñàkk mu si dëkk bi comme que dégg naa sa jëkkër dafa gaañu dinaa la jàppale bu baax a baax si dëkk bi. buur bi nag mu daal di def lu mu waxoon mu daal di jox ki nga xamante ne moom mooy Nika ak ki nga xamante ne moom mooy ñaaya kër ñu daal di nekk foofu daal di leen jàppale financièrement daal di leen jox xaalis bëri ba pare daal di leen jox ay nit ñu koy liggéeyal pour ki nga xamante ne dinañ génn si pauvreté bi ñu nekk waaye ki nga xamante ne si côté wa moo buur bi si palais bi ki nga xamante ne mooy Yaasin mu commencé toppatoo jëkkëram daal di koy defaral ay affaires yu neex daal di koy toppatoo daal di koy wax ay wax yu neex buur bi commencé di kontaan buur bi nag si loolu la commencé jël viwam waaye côté bi nga xamante ne moom mooy awa moom génn na àdduna te kenn xamul instant nii moom fan la mujjee waaye nag moom awa moom nu mu dee dafa metti lool waaye nag kii nga xamante ne mooy papa yaay ak yaay Yaasin ñoom nag dañoo doon kontaan lool buur bi daal di leen jox benn kër bu nga xamante ne bu rëy si côté palais bi pour ñu daal di dëkk foofu noonu lii rek day wane ni bàyyi que baax dafa am solo quoi parce que kii di ki nga xamante ne moom mooy Nika
ak ki nga xamante ne moom mooy ñaaña doomam ñoom su fekkoon dañoo bëggoon alal lool kon heure yi duñu xool loolu dañuy daal di jaay li nga xamante ne moom mooy jën bi te boobaa ki nga xamante ne moom mooy Yacine day daal di sànku waaye nag jaayuñu ko benn yoon waaye ki nga xamante ne moom mooy livré ki nga xamante ne mooy huile d'olive yi moom tamit dafa baax lool parce que moom bu mu déggee problème boobu dafa daal di jàppale ki nga xamante ni moom mooy yaayu Yacine ak papa Yacine yaayu Yacine ak papa Yacine nag ñoom nag dañoo yàggoon sonn parce que awal lu mu def dafa doon métti lool ba tax ni jëm nañ góorgóorlu ba nga xamante ne moom mooy buur bi gis na jën bi ba jën bi daal di transformé nekk Yacine waaye nag histoire bi dafa yéemoon lool histoire bi nag fii la yem ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te sa histoire bi dafa bëri woon ay jàngat bu baax su fekkee seetaan nga histoire bi ba mu jeex ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax ni seen bii nii dina la andi yeneen histoire yi nga xamante ne yu gën a yéeme yi di leen jaajëfal bu baax di leen ndokkee di leen wax ni ñu ngi ànd ak yéen si yeneen histoire yi nga xamante ne ñu ngi ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu